أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي بارك إمام شيخ إبراهيم فال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki yi safoo saa su ne di teewlu seen émission Jazboul Mouride ak seen télévision Lamp Fall ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax tàmbalee si nuyoo beeg ziar bi Serigne Cheikh Mountakhal Bachir Mbacké di ko ñaanal sunu borom guddal fanam lool te mu ànd ak wér waaye di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan suñu borom kattanal ko ba li mu yéene liggéeyal maamam mu defee ko lu koy njortam te ànd ak mbokki taalibe yi mbokk yi am mbégte di dellu si waat si jotaay bu tedd bi ñuy ànd ak sunu jëwrin Serigne Mamour Ndaw Baye Fall di ko ziar bu baax a baax Serigne Mamour Ndaw soo ko waxee xel yëpp dem si Baye Cheikh Ndaw mu mag ma di ñaanal Baye Baaxa Ndaw suñu borom dolli ngërëmam te ziar bu baax a baax Serigne Amdi Moustapha Ndaw sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér am nag tey mbégte dalal ay gan yu tedd ay gan yu mag Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane mi ñëpp xam di borom xam-xam di kilifa di jëwrin di ñaan sunu borom kattanal ko bu baax a baax ba li ñu bëgg a dégg mu defee ko nu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi rawatina Serigne Cheikh Fall Taïf mu yi nga xamante ne suñ ko waxee xel yëpp dem si borom Taïf di ko ziar bu baax a baax ñoom jóge si dëkk bu sell ba Touba Daarul Quddus lépp nag jëm kon si wàccaayu màggal gu màgg googu di màggalu ko Daarul Quddus ñu gën kaa miin si kon màggalu Daarul Quddus di bis bi nga xamante ni maanaam bisu murit gépp la kon ñu bàyyi ko xel baax xam naa dina gën a yaatu suñu ñëwee si mbokk yi waxtaane nag diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké radiallahu taala anhu ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine Sëriñ Mamour Ndaw salaamaaleykum mel na ni am nañ gan tey tey aouzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa ansirara xalxa wa rasaya wa jinna wa seytaani wa balay maa balayi wa maha amradi wa bridaton xaadu bi enradi asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokk yi ñu topp fii seen télévision Lamp Fall ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyoo yëpp ak ziar yëpp ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér ñaanal ko ba naal yim naal ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa lépp yàlla na ko yeggale ci sagom ba sumb yeneen te ñaan ko ak moom di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njaboot gi yëpp di ñaanal taalibe yëpp di ñaan sama borom dafa leen yàgg ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga ko waxee léegi rek ñuy waajal bis bu tedd bis bu màgg mi bisub màggalub Daaru Xudóos xam nga ne bis boobu mooy bisub yoonu murit gépp ndax bis boobu mooy bis sëriñ bi ñibbisee Touba Cheikh Mouhamadou Moustapha sëriñ bi santoon ko mu indi ko Touba def dégg nañ ba tàyyi ci sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane mu wax ne indi gi mu indi sëriñ bi Touba la wax ne bu egsee nañ ko ci santale sëriñ bi di ko santale yàlla ci ndigal li nga xam ne sëriñ Touba Cheikhul Khadim joxoon na ko ndax xam nga ne bis boobu moom ni nga ko waxee rek sëriñ Touba Cheikhul Khadim waxoon na ko digganteem ak boromam mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi may dajeeg yow te bis boobu ñoo ngi ciy ñaan àgg ci ak jàmm ak salaam dugg ci ak bismillah maanaam génn ci alhamdulilahi rabbil alamin te lépp rek lépp luñ ci jëfal Serigne Touba Cheikhul Khadim ñaan suñu borom fulal nu ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaye santaat bu baax a baax itam tey ci sunu jëwriñ ji nga xam ne moo ñu gane si ci suñu jotaay bi tey di Jazboul Mouride nga xam ne ñun ak moom ñoo ko bokk ndax xam nañ pas-pasam ci yoon wi waaye xam ab soññeem bu baax a baax itam waaye gëstu bi itam macha allah lépp rek teg ko ci xam-xam ak gëstu bu leer muy sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane di borom xam-xam di ko bëgg Serigne Touba waaye di ab taalibe bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall di ko dund saa su ne itam ak Serigne Cheikh Diop Taïf nga xam ne moom tam miin nañ ko bu baax a baax muy jàmbar yoo xam ne jamono yëpp xam nga si Aline Badara ñi nga waajal wàllu exposition beeg liñ ci dara jaale maam Cheikh Ibrahima Fall lépp di ko dox
ñoo ngi ñaan yàlla nañ ci dajeek tawfeexam ñu dalal ko tey nag ci biir jotaay bii ngir ñu waxtaane diggante Cheikh Modou Moustapha Mbacké waaye ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax lu ci bëri dinañ ñu ci ñëwal ndax wàccaayu màggal gi la ñuy waxtaane waaye ñoom ñaar nag am na lu leen suñu borom boole woon te ci loo xam ne lu yàgg la ñu ko doon gannaaw mën naa ne ci nekkuk sëriñ bi sax ba bi fi sëriñ bi bàyyi ko itam Cheikh Ibrahima Fall jël léppam jox Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne moom la fi ku tedd gi sunu yaakaar Cheikhul Khadim bàyyi te mu jiite yoon wi loolu muy liggéey bu am solo boo xamante ne bii Cheikh Ibrahima Fall liggéey ànd na ko Cheikh Modou Moustapha du ñàkk yooyu yëpp sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan tey daal wolof li ñuy wax ko am gën tëraan yi waaw incha allah ndeysaan di jiite bu rafet ndeysaan boo waral li yëpp am tey sëriñ Modou Moustapha Mbacké sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan asalaamaaleykum waaleykum salaam sëriñ Badara ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam bokki jullit yi bokki talibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi nag kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ñaan suñu borom jàppale ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suuf barakatu Cheikhul Khadim di nuyu bu baax kilifa ak jataay bi di sëriñ Cheikh Jëmbo ak mboolem njabootu Cheikh Fall gépp leen ñaanal bu baax a baax suñu borom gën leen a taxaw gën leen a dëgëral ba li leen mag ñi bàyyi woon ñu yóbbu ko fu gën a kawe fa mag ñi doon xalaat nuyu mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gépp fuñ fi mën di nekk ci biir réew mi ak biir réew mi ak bitim ñu ñaan suñu borom defal nu tawfiix ak tayseer te sëriñ bi nangul nu li ñu doon ci moom barakatu Cheikhul Khadim jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ñu ngi ñëwaat ci yow léegi incha allah gannaaw bi ñu joxee kàddu gi sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax a baax di wax salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Alioune Badara ñoo ngi lay fay am nuyoo di nuyu sëñ Mamour Ndaw di fop nuyoo boobu nag di ko teg seen loxo ngeen tegal ñu ko ci kilifa barab bii ñëpp rek ginnaaw bi ñu sofee suñu nuyoo ci ni ko sëñ Ahmadou Sofé ki jiite yoon di Cheikh Ahmadul Mountakha waaye ak sëriñ Cheikh Jëmbu Fall ak njaboot Cheikh Khadim gépp di ñaan daal nuyoo boobu suñu borom nangul ñu ko di ñaan li ngeen ñaan it yàlla suñu borom nangu ko di ndokkeel ñi ci barab bi ñëpp rek xam naa kon dañuy taxawal noonu incha allah. jërëjëf xam naa ni fi ñuy tàmbalee sëñ Mamour ñëw ci sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ni ñu ko waxee di waxtaane diggante boo xamante ni lu jar waxtaane la di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñëpp xam nañ ni borom yoon wi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul bu ñu ko noppee gis ci suñuy gët moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ni ci li ñu xam si zahir moom mooy ki jëkk si sëriñ bi ci wàllub ñi ñuy tudd sëriñ bi waaye doon ki nga xamante ni moom moo ko njëkk a wuutu waaye loolee nga xamante ni ba mu koy def ànd nakaak mboolem ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa ci yoon wi di mbokki deret ak ñi nga xamante ni ay mag leen waaye maam Cheikh Ibrahima Fall doon si koo xamante ni moom na mu taxawoon si Mbàkke Kajoor rek mel na ni noonu la àndee ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha mbokk yi del siwaat yëkkati sunu kàddu rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah di andi benn tomb rek bu ñu bëgg laayante ci biir fàttalante ji itam muy tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel muy ay relation yoo xamante ni dafa jiitu te mag ñi doon ko rafetal ba mu agsi fii mu agsi tey loolu ñu war koo waxtaane buñ ko waxtaane nag mag ñi dañ ciy fàttali ko waaye gone yi dañ ciy jàng te ñu gis ni tomb yu am solo la yoo xamante ni nii dana fësal taxawaay bi nga xamante ni mag ñi amoon nañ ko démb ci ndonu li nga xam ne moom la leen Sëñ Tuubaa bàyyee waroon koo sàmm te Serigne Cheikh Mbacké daan wax ni wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf ki wóotu moom li ko war mooy mu sàmm lim fi fekk mag ñi sàmm nañ ba liñ doon sàmm ñoŋ na loolu nag di ay tomb yu fasantikoo yu am solo yoo xamante ni nii jiitu na fiñ ko bëgg a tàmbalee muy gannaaw sëriñ bi jiitu na loolu ndax damay wax ni réewum Sénégal dafa xat ñun ñëpp ay bokk lañ ci wàllu deret ndax ak bokk dafay law ak lawtan la daam loolu ci suñ borom sant mooy rafetal ko ak dundal ko te toujours damay wax ni Sénégal bu ñu xamoon li ñu bokk
bari na yooyu xew yoo xamante ni du xew waaye ñàkk xam nga tax na lu bare bari di demee noo xamante ni nii wër woon a demee noonu te dañ ni sa mbokk moom sa bopp sa mbokk sa bopp sa mbokk sa bopp koo xam sa mbokk koo xam rek sa mbokk waaye sa mbokk moom sa bopp te ab cër du fopp lu metti di ko teg ci moroomum cëram ak wér te yonent bi ni mu nu digaloon nu dunde ko mooy nu mel ni jënn jëmm jëmm nag am nay cër waaye teewul rek ci jëmm ji la aju loolu laal ci cër nag lu mu tuut tuut jëmm jëpp dana ko yëg moo tax lii sëñ Moussa Ka di wax lépp looy waxtaane te gëstu woo cosaanam boo sàgganee ñu wan la ab safaanam moo tax ñu bëggoon a indi tuuti ci ak bokk bañ xam ne am na fu ñu tase démb relation yi juddoo ci muy yu pas-pas yi waaye am nañ bokk ci wàllu deret loolu itam dafay bata xam waaw loolu sax daana ci am solo trop loolu itam ci ni ko histoire baaxoo defee mooy nit day am ay waajur ndax kenn xëyul xëy rek cëppeelu ci àdduna daa am noonu suñu borom jaarale bañ dikk jamono waaye bu ñu waxtaanee rek da nga daal di xam ki ñuy waxtaane kan la ak yan taxawaay la war a am ndax kenn mënta niru bokki jàmbur kenn ku nekk say bokk rek ngay niru wér na de waaye bu ñu delluwaatee ci histoire tuuti danañ gis jigéen ju ñuy wax Senaba Gaye Senaba Gaye ak Aram Gaye ak Caane Gaye ñooñu Masamba Gaye mooy seen baay ak ku ñuy wax Ware Ngom Ware Ngom jéey teeñ fabi lagaar ci néegub jaafuñ la bokk ñooñu njaboot gu barkeel la ci suñu borom génne boo xamante ni mënoo waxtaane histoire u Sénégal te génn wi ci ndax Senaba Gaye moom yi moo jur ale Senaba Lo ak mbërgu Senaba ak njuga Senaba ak njaay Senaba ak bint Senaba ale Senaba Lo Sénégal yëpp xam nañ ko ndax bari na koy tudd ci ndaam te foofu la surtout waaye ci gàttal rek ñu génn ci ay grandes lignes yoo xamante ni nit danañ mën a sukkandiku ci li ñuy wax ba xam ne du lu ñuy sos du lu ñuy fortal ale Senaba moo jur yàlla loo yàlla moo jur aminta yàlla saa xewar faat mi mooy bàyyam aminta yàlla moom yi moo jur xarimaam sëñ kokki njaga isaa ko jur xarimaam moom moo jur soxna aminta loo soxna aminta loo mooy waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine tuddoon naa ci biir mbërgu Senaba nga xam ne Senaba Gaye moom moo ko jur mbërgu Senaba moo jur Balla mbërgu mu jur Daam Buri Sàmba mu jur soxna Saliloo mu jur soxna Anta Kan muy waajur Mamour Anta Sali muy waajur Seexul Xadim dañ ci gis ni itam Njuga Senaba tuddoon naa ko sànq moo jur Maxtaar Njuga mu jur Masamba soxna Jaañ mu jur Madun Awa Jama mu jur sëñ Daam Abdourahman Lo loolu itam Njaay Senaba moo jur Aram Lo mu jur Fatma Diop mu jur Fawad Wele mu jur Alaaji Malik Binta Senaba moo jur Ngoone Touré mu jur Fatma Dieng mu jur Koura Ndiaye mu jur Maram Xàcc mu jur Lawbe Touré mu jur soxna Absa Lawbe mu jur soxna Fati Isa muy waajur maam Cerno Birahim ci genn bokk nga gis ni Aram Gaye tuddoon naa ko moo jur Kumba Jaañ mu jur maam Ndiaye mu jur soxna Balla mu jur soxna Seynabu Ndiaye muy waajur maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Fall ak soxna Astou Diop loolu di bokk gu xam ni suñu borom a ko ràbb ndax damay wax ni kenn tànnalul sa bopp ay bokk suñu borom moo seet ñi ko bokk ñi ko neex mu boole leen loola te ci wane rek ci démb amoon nañuy cër laata sëñ Tuubaa di ñëw sëñ bi nag toujours da ngay wax ni day waane woo xam ne lu mu dugg soppi ko waaye mag ñi amoon nañ ay cër démb ci juddu ak jikko yu rafet laata sëñ bi ñëw te ginnaaw boo xamante ni réew mi jaxasoo na it ña ca amoon nga xam ne ñoo ca gënoon biñ ñëwee ci lislaam it ñoo la gën dañu ku la gënoon ci jaahiliya rek bu ngeen bokkee ñëw ci diine lislaam moo lay gën macha allah ba tey du yam foofu buñ demee ci wàllu njare ndax Cheikh Ibra boo ko tuddee tudd njare dëgg la
ku ñuy wax Sayar Maram Njaay ñii la jaboote Saliwu Asta Diop ci ñi mu jaboote la sëriñ Njaay Fatma Jaara ci ñi mu jaboote la sëriñ ma Kodde Njaay ci njabootuk Sayar Maram la sëriñ Ibra Ngóone Njaay ci njabootuk Sayar Maram la sëriñ Sayar Ngóone ci njabootam la sëriñ ma Njaay Fatma ak Abdoulahi Njaay ñooñ ñooy góor ñi mu am soxna Roqee Njaay ak Kumba Saar Njaay ak Saar Ngóone Njaay ak Faati Sayar Njaay ak Fa Kumba sëñ Njaay Fatma ñaa ko Njaay Fatma Jaara moo jur Mamor Njaay Mamor moo jur sëñ Daru Asan Njaay Roqee Njaay moom yi ma tudd muy seenub jigéen moo jur Ahmadou Fall Roqee muy waajur maam Cheikh Ibrahima Fall kon da ngay gis ni ci bokk yu baax a baax fa la bàyyi ko démb tey door a ñëw sëtub Demba Njare yi itam ndax Demba Njare moo jur Samba Sadio mu jur Omar Ndiaye mu jur Bakkar Waqi mu jur Ma Ndiaye Fatma mu jur Sayar Maram Ndiaye Sayar Maram mooy maami Cheikh Ibra ndax mooy maamam ndax mooy maami sëñ Amadou Fall Roqee ndax moo jur soxna Roqee Ndiaye mii ma waajuru soxna Roqee mii waajuru soxna Amadou Fall Roqee kon danañ gis ni ci wàllu doomi soxna man nañu kon ci doomi soxna yi la bokk ndax kër gi moom alxuraan lañ leen xame ak jaamu yàlla kon ak jaahiliya génnoon na ci bu yàgg-yàgg ndax ñi ñu tudd moom ak tur yi boo ko déggee da nga xam ne lislaam ay seen cosaan su dee ci ganeen wàll gi ci des nga xamante ni ak ngër mi la loolu itam day lu ñu fekk ci réew mi ndax ñaari tiitar rek moo amoon ci réew mi mooy ak ngër mi ak doomi soxna bokkul ak caddu jikko la ngër mi deret la dëgg la waaw deret yi jar a ràññee waaw dafa jar a xàmmee bu baax a baax caddu jikko la waaye ngër mi moom deret lay topp waaw te ngër mi yi démb amoon nañ ngor amoon nañ jom ngor mooy bañ a ñaaw rek ngor ba ngor jeex li ko wala fi tekkee tekkiwul lool wala fi dañ naan ñaari gorom a jur ma ñetteel leen loolu taxut a doon gor gor da ngay bañ a ñaaw sa diggante ak sa borom dëgg la ngay bañ a ñaaw sa diggante ak sa nawle yi nga seqal adduna jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw te mag ñi loolu lañ amoon démb suñu demee ci côté garmi yooyu itam dañ gis ni démb dammeel man gisee Fall te ñoo doon moom Kajoor Jóob ji ci Lat Joor rek la tàmbale te ci nguur gi ci ndeyam la ko doon waaye Fall kon Fall lañ santoon dammeel ci Kajoor moom Fall la daan sant loolu rek moo ko indi ci Lat Joor ñu gis ni moom it danañ gis ñaari ci njabootam nga gis ni kon ca fal ga itam ba ci Cheikh Ibra génne yàgg na ndax Baraan Fall ak Yoro Fall mel na ni ñooy ñaari doomam waaye kee daa sàkku ji nguur kee wuti xam-xam Baraan daa demoon jàngi Fuuta wuti xam-xam wuti alxuraan kon kooka ba mu bàyyee nguur yàgg na laxasaa yi wuti yàlla ndax yàlla daa gën a woom ndax lii tey lépp loolu moo ko jur ba mu demee itam ba suñu borom dimbali ko ba am njàngam matit a wàññi ko del siwaat Kajoor mu del siwaatee Kajoor sancub dëkk ba paleen dédd la ñuy wax dédd nag mooy garab yu bare bari yoo xam ne day jekk-jekk ni taras sax taxadoo bu ko defee adresse ba dañ koy daal di jël paleen nga ca dédd ba ñu ngi mel ni Mbàkke Xewar Mbàkke ga dañoo nekk ca Xewar ga Mbàkke sa ñànk Mbàkke dimb ga dafaa ne ñañ sant Mbàkke ñu leen koy dàkkante la waaye genn Mbàkke moo am muy maaram ñoom itam loolu mooy li ci dëkk ñu wax ni dëkk boobu yi mu sancoon bind na fanweeri kaamil ci loxoy boppam loolu da ngay xamante ne la rek ni nituk alxuraan la yàgg nañ ci alxuraan saf na ci seen deret waaye bi mu dellu seen jógewaat paleen dëdd ñibbi si kër baayam njabe fekk itam mbokkam male Yoro moom it ñibbi si na indaale la mu wuti woon kon ñoom ñaari ñëpp kenn ku ci nekk la nga doon sàkku ji indaale na ko kii am na alxuraan kii am na ngóor kenn ku ne itam xam na jamono yooyu nguur ni muy doxee daanaka day pëccaxoo ma ne su ko organisé dënd yaag léppay ànd waaye nit ki nga xamante ne nii daa seetlu te jublu boroomam moom mënatu la jaxasoog ku yor lool
taxoon ak it askan lañ woo xamante ne ni yàgg nañ ci kilifteef yàgg nañ ci bàyyante xel ak mayantey cër loolu taxoon na Barane Jabi moom demaat dànd leen tuuti ngir sori nguur gi ngir mën a yar ba li muy yar seen pas-pas du yàqu te rëjax ci kër gi itam du leen yóbbaale ndax gone dañuy dox diggam ak yu bare bari mu sanc fa mu sanc itam day am garabu sànqaay gu fa nekk moo tax ñu naan Barane Jabi ma ca sànqaay ga kon dafay mel ni histoire jàngale yooyu yëpp ay adresse la yoo xamante ni dafa mat a xam parce que toujours damay wax ni sunu géwél yi dañ nuy sànni maanaam léeg-léeg dañ lay jox adresse yoo xam ne daa foofu wala ñu jël nit dugal ko ci néeg bu mu dëkku waaw ndax leeral gi xam ci sànni am na si solo lool ñàkk xam ki ngay waxal mooy tax léeg-léeg ñu boole yu bokkut waaw bi nga xamante ni nii loolu am na nga xam ni foofa daaray Alxuraan la ko defoon dafa jàngale ne ana Barane Jabi ñu ni ma nga ca sànqaay ga xam ni métier mooy yar ak jàng ak jàngale te loolu mooy métier doomi soxla loolu itam moo fi bàyyi lislaam ji ba nii mu demee bi nga xamante ne nii yàlla dogal na itam mu toll ci samp kër na ni njare la dem demee jox ko soxna suñuy wax Saar Njaay loolu itam daf ci mat a bàyyi xel bu baax a baax lu tax mooy yonent bi daa waxoon ni iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dasas doom bala nga koo yar doo xaar ba mu judd ba mu juddoogut ngay tàmbali yar ba waaye boo xaaree ba mu judd am na ci jikko yoo xam ne mënatoo ko dindi ndax deret la axlaq wirasiya la te tàmbali yar mooy wutal ko jiwu baax ndax dañ daa am kenn ko am doom am ñëw ci benn borom xam-xam mu jox ko ni ko dama bëgg nga yaral ma ko kooku ni ki yar ko weesu na mu dellu ba mu amaatee doom mu fer rek mu boole ko lay tayee indi kooku dellu waxaat ko la mu ko waxoon ni ko kii yar ko weesu na kon nag yaa ngi may bëgg a jaaxal man indi naa fi ku toll ci dal jàng nga ni ma yar ko weesu na kii ma indi bis bi mu fere déet ségut nga ni ma yar ko weesu na mu ni ko waa bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon wax ma tànnal ndey ja kon ci tànn waajur wu jigéen ci la ñuy tàmbalee yaru doom moo tax dañuy waxtaan yi li koy tax am solo mooy suñu waxtaanee mag ñi fi ñu jaar gone yi sampagut kër danañ xam léegi société bi ñuy tabax yan fondation lañ ko war a teg ngir mu mën a yanu liñ ci bëgg a teg parce que waxtaan yi loolu rek lay jariñ xam nañ ñi mag ñi moom lañ doon am nañ ko ba pare nun ñee nañ leen seenub cër parce que waxtaane borom xaalis ay bien yu mu am waxtaane nam def ba am xaalis moo ko gën bu ko defee ku am jom da nga daal di laxasaayo xam ne fi yàllaay maye boo laxasaayoo soo amul lu toll ni lam amit da nga am da nga mus dara moo tax may wax ni mag ñi buñ leen royee cër yi mag ñi am buñ ko amutit bu ñuy lim ñi baax des noonu ci boole faw ñu boole ñu mënta ñàkk loolu mooy tax waxtaan yi di baax nga gis ni seer na feeñ na fii te liggéeyum day dafa am solo trop ci doom maam du ay lépp nii rek ak kilippoon réalité la yoo xamante ne nii lu wér la daa am ku ñëw ci sëñ Baara doon ko laaj ne ko liggéeyum day ak ñaanu wàll yi lu ci gën sëñ Baara ne ko ku ndeyam liggéeyu du tase wàll yi ba mu di ko ñaanal kon gis ni melokaan yi gone yi mel ndey yi ci lañ te liggéeyam day daa yàggut fanweeri weer kepp la fanweeri weer kepp mooy bi nga waneew lor ba doom ji fer la ca topp jeneen doom ja ci des ko moom moo tax doom yi di wóote sëñ la nag daan wax ni doom bu nàmpee merum bàyyam su baaxee lu yàlla dogal la waaye ndeyam foggulu ko dara la ilaha illallah kon yooyu mat naa bàyyi xel sëñ Basiru tam daan wax ni portaatum soxna poñoxtiitum doom surtout léegi nga xamante ni ci net beeg WhatsApp beeg yooyu la ñuy takkante moo tax divorce bi bari waaw loolu sax parce que jikko yi defaru moo tax moom ba muy takk daa delluwaat ca kër nijaay ba mu demee jëli fa soxna suñu wax Saar Njaay moo tax mu am fa Amar Fall Saar Njaay loolu mooy indi dàkkantaloo Saar Njaay nga xamante ni dàkkantal la Amar Fall Saar Njaay jigéen ba dañ koy dàkkantal dañ ko dàkkantal ca yaay ja ba mu matee samp kër it moom it Amar ba mu matee samp kër moom it daa delluwaat njare kër nijaayam parce que foofa la yaayam jóge woon moom demee ñu jox ko soxna Roqaye Njaay moom sayar maram mu am ci Ahmadou Fall Roqaye nga gis ni ba tey ca déegu doomi soxna ja lay dellu naka noonu itam Ahmadou Fall Roqaye ba matee samp kër moom it foofii ay bokkam jële woon fa la delloowaat loxoom
am fa soxna suñuy wax soxna Seynabou Ndiaye doom mi Balla Fagey moom lañ ko jox mu am ci Cheikh Ibrahima Fall am ci sëñ Saliou Fall ak soxna Assou Diop Cheikh Ibrahima mu tudde ko nijaayam Ibrahima Ngoone tuddoon naa ko ci doom Sayar Maram ya sëñ Saliou mu tudde ko Saliou Assou Diop ñoom Saliou ndax Njaay la sant waaye nday jaa sant Diop moo tax ñoom Saliou Assou Diop mu tudde ko foofu kon da ngay gis ni moom ak sëñ Moussa ak ñu baax ñi nga xamante ni ñoo ngànk réew mi am na lu leen suñu borom boole da leen ràbbalante kon dafa mel ni mission bi ñu leen sant ñoom ñoo bokk ay taxawaay mag ñoo ñii nag ñoo car l'islam ji ñoo ko téye yanu ko ba l'islam ji agsi fii mu agsi moo tax may wax ni fàttaliku leen yay na ameel nañ leen borom ñaan ameel nañ borom di leen waxtaane suñu wéttali ko suñu wéetee di leen ñaanal ndax seen liggéey bu barkeel boobee moo tax lii am tey am su damay wax ni ñu doon ni buntu kër boo fi dem daal yee bari ca buntu néeg bi ñuy raj-rajloo kenn ku ne naan may ma siyaare gisaguma sëñ bi ka ngay fekk ci biir yoonum nekku ci ña ko liggéey ci armée li tëdd lañu mat nañoo bàyyi xel bu baax a baax kon da nga gis ni ci biir ak bokk am nañ ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni suñu borom ma leen ko boole bu ko defee nag relation yoonu pas-pas bi door a ñëw moo tax toujours day wax ni Sénégal bokk der gi moo fi jiitu l'islam ji noonu l'islam sax wur noo mën a tàggale waaw ndax am na activité sociale yoo xam ne ñoo ko bokk te teewul bu ñu àggee ci wàllu pas-pas kii mën a dem ca jàkka ja kii mën a dem ca église ba te teewul jàmm rek di xew ndax daam lu ñu lëkkale ci wàllu der ñu taxale ko ñu dellu bokkaat pas-pas mu mel ni kon takkun gi daa gën a dëgër dañ ko doublé waat waaw kay ñu doon bokkaat nag ba leen tool boo xamante ni ñoo cay bay dëgg la pas-pas googu incha allah ci la ñuy ñëw bu ñu dellu si waatee mbokk pas-pas googu tey de moom wax dëgg yàlla li mu indi si mbokku maanaam pour wane ni kon Sénégal ñun am na cër goo xamante ni moom la ñu suñu borom xam nga laa ci dégg ci lu gàttal mën a bàyyi mooy mbir daal doo ko jox sa waay da nga ko jox waayam da nga ko jox waayam dëgg la de waaw tey de sëñ Mamour li mu fi indi te ku am gën tëraan yi mbir daal moom boo ko jox sa waay jox ko waayam rek képp waaye rëccu ñu lu mu doon ñëwee ci jotaay bi mu ko te dina gën a leer incha allah buñ ñëwee ndax xam naa ni bala ñuy ñëw ci li mu wax ci bokk pas-pas googee xam naa ni sëñ Cheikh dañoo bëggoon duggee ci dégg nañ sànq si ay waxam mu ne diggante sëñ Modou Moussa mi ñu fi tax a teew ak maam Cheikh Ibrahima Fall jiitu na sax gannaaw sëriñ bi loolu si mën a indi waaw jërëjëf sëñ Aliou Badara ñoo ngi sant baax sëñ Ahmadou ci wax leeral gi man nag foofu damay jàpp ne li ñu ci mën a indi mooy maanaam suñu borom da leen a njëkk a boole ndax suñu borom dañuy wax ni bi mu bindee ruu yëpp da leen woo ndax du ma seen borom ñëpp ni ko aha kay xam nga kon booy xool ci biir kon foofu lañ bokkee woon waaw maanaam foofu lañ bokkee woon léegi muy wàcc jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi tànn mbooloom ñu àndaat ca waaw Cheikh Khadim bi mu dikkee tànnaat ñu àndaat ca waaye nag day mel ni sax moo Cheikh Khadim nag ñu maanaam day mel ni dañoo formé waat mbokk gu mel ni que suñu borom bindoon maanaam nga xam ne tey suñu borom day mel ni ba muy bind moom képp loolu moo xamoon lépp diggante suñu maam Serigne Fall ak ku baax ki ñoom ñu format maanaam mbokk goo xam ne bii day mel ni ñoom ba suñu borom di bind loolu ña nga fa taxawoon ndax lu bari bari maanaam boo ko maam Cheikh daan nettali day wax ne maag sama waaje bañ ko doon def loolu booba doon lu yàgg kon day mel ni mbokk maanaam mbokk ga dafa baati ne woon waaye ñoom maanaam saa buñu jikkee di ko gën di feddali kon mel ni bari na ay échange yu mu jaar bi mu dikkee nag kon ba egsi ci diggante Cheikh Moustapha ak Cheikh Ibra mel ni léegi loolu lañ gën a feddali ca loolu la koy gën a firndeel mooy ndax suñu Amadou ni mu ko leeralee ci mbokku deret gi loolu moom ñëpp a ko gis waaye pas-pas bi damay jàpp ne tey bu ñu doon laaj kan moo njëkk a roy wala kan moo njëkk a xeeñtu doxoon Cheikh Ibra ci maanaam sax du ma ni ci donga yi mais ci miwut gépp mooy Cheikh Moustapha moo ko njëkk a xeeñtu ndax moom ba mu ni ñu ko waxee rek bi sëñ bi woote yoon bi ba samp daara yi sëñ Modou Moustapha mi ab taawam moo njëkk a roy Cheikh Ibra di ndax moo njëkk a di sol ay naawal bàyyi bopp muy sëq ci comme ko gisee ngir bëgg nu rob donga waaw kon dafa mel ni booy xool kon moom pas-pas boobu moo ko njëkk a roy waaye nag dafa mu mel ni nag la ko sëñ bi wax ndax day mel ni Cheikh Ibra moom yoon wi muy doxee
moom rek mën na ko kon léegi du jar ko ci wettali waaw léegi moo tax nag mu woo ko ni ko yow kat doxeel ci yoon bii ginnaaw yoon yi moom am na ko koy doxee ci yoon foofu moom mbay maanaam mbayif ga moom du booy du booy ci moom mii fi ne am na mbay moom ci da ko war a bay waaw kon moo tax sëñ bi woo ko nag waaw ni ko yow kat li nga def naam baax na waaye nag dañu bëgg nga dañu laa fàggul lii kon moo njëkk a roy Cheikh Ibrahima maanaam moo njëkk a wane ni kii sëñ bi moom da ko mënta roy sëñ mag bi mais ki am si moo gën a fës ci sëñ mag bi moom moo ko njëkk a roy léegi kan ko ca topp nag loolu caa topp kon xam nga seen mbokk dafa yàgg waaw léegi mbokk googee nag ba mu amee digganteem ak Cheikh Ibrahima ak Cheikh Moustapha ñëpp a xam ne bi fi sëñ bi nekk la bi fi sëñ bi nekk waaw bi mu fi jógee nag dafa mel ni sëñ bi junj sànq waaw waaw ne ñoom seen relation jiitu na waaw jiitu na gannaaw ñi sëñ bi di làqu suñuy gët waaw xam nga loolu laa doon leen maanaam jiitu na loola waaye bi dafa mel nag bi fi sëñ bi jógee mel ni loolu maanaam loola da ko gën a fësal ndax la ko gën a fësal mooy ñëpp xam ne bi fi sëñ bi jógee ki njëkk a wone ki njëkk a tànn ki njëkk a jox wane ni fii moo yoon wi Cheikh Moustapha mooy maam Cheikh Ibra waaw moo njëkk a wane ni maanaam fii kat moo yoon wi kon tey bu doon tànn la wala parparloo dinañ naan moom moo njëkk a woote Cheikh Moustapha loolu nag kon ba tey démb la woon waaye nag la muy nekk démb Cheikh Moustapha dafa am est-ce que jàppoon na daa xam li xew waaw loolu la wax waaw maanaam nag xam gi li xew moom da yombul yàgg na ndax su ma nee yàgg na mooy ñëpp xam ne Cheikh Moustapha yónni na ay ndaw ci Cheikh Ibra yoo xam ne bi maa ndawee bañ àggee waxuma la Cheikh Moustapha waaye da ko commencé waxal ko fa ko sëñ bi teg démb waaye yëmu ca waaye ba ci sëñ Cheikh mii nga xam ne mooy taw Cheikh Moustapha Cheikh Ibra junj na ko maanaam ci yónente boobu junj na ko ci ndax da war ne ko sa waaji de boo demee nee ko maanaam fa ko sëñ bi teg maa dafa dem ba teg ko futim ñëpp nga xam ne léegi su lu mu puus mu dem lu mu ñoddi mu ñëw léegi Cheikh Ibra moo wax loolu ndaw la Cheikh Moustapha yónni ñu dégg jañ waaw waaye yëmu ci nag waaye daal ko tuddal ko ñaar daal ko waa ana soxna sa sant Diop soxna Fatma Diop ak soxna sa sant Lo daal ko soxna sant Diop de bu ju maanaam ki mi njëkkam ka mi am ab xot bu lay doon xam moom juñu na siñu saagay defal ci même yoon woo noonu kon moom dafa xamoon démb waaye dafa xam ne tey waaye dafa mel ni li ci kanam it da koo xamoon kon xamoon la muy gën a firndeel rek mooy si jaxasoo moom maanaam dama mënut a wax ni mënuma ginnaaw sëñ bi ni sëñ bi ni maam Cheikh bi jaxasoo ak sëñ mag bi ginnaawam amul bu gën a dëgër bi mu jaxasoo Cheikh Moustapha ca loolu da koo maanaam da koo firndeel maanaam da koo jëf da koo wax ca loolu yaakaar naa comme ni nga ko waxee nii xëy na bu ñu ñëwee ba ca kanam dana ci gën a leer waaye nag bala ma ci daaneel foofu xam nga suñu xam dafa joxe fi ay misaal yoo xamante ne bii léegi nit ñi war nañ ci dégg ndax dégg nga ma wax ni maanaam Biram Njabi moomu fam sañcoon daam garab gu sànqaay suñu ana Biram Njabi ñu ne ma nga ci sànqaay ga léegi lu ñuy wax monsieur Ngaye waaw Biram Njabi nga ca Ngaay ak Amadou Fall Sayar Ndiaye man kay gis xanaa Ngaye ko yóbbu Ngaye mi nga dégg nga ñaari bayit xam nga dañ naan maam Cheikh dafa waroon a jël ak ndambel waaye mais buñ xoolee damel maa si ni moom mu nga xam ne moom mujj nekk damel diggante moom maam Cheikh Fall ëpp na ñaari téeméeri at nga xam ne moom ci li mu wax nii ci alxuraan di mat sëkk maanaam ci doomi soxna ci ñaari anam yi yëpp maanaam ci la feeñ damel nga da ko doon dégg moom da ko doon dégg ca it ñëpp xam ne bi mu ñëwee ci Seexul Xadim ñëpp xam ne Arisaltu ibnu Abu al-Xayrawaan yi tey ñu bari Sénégal bu ñu ko jàngee léegi fa la seenum jàng fiq di yam maam sax bi mu ñëwee ci sëñ bi jàngaloon na ko nga xam ne moom maa fekkoon na jàngoon na alxuraan ci nijaayam ba wàcc mais bi mu dikkee kon dañuy xam ni moom xam-xam ak alxuraan da ko mandi ba noppi door a ñëw kon xam nga kon ko maanaam suñu ak dammel kon day mel ni maamam wala bàyyam rek moo nekk ak dammel maanaam moom moo nekkoon dammel fekk moom dammel da ko doon maanaam sori woon na ko da ko doon dégg kon yu mel noonu mën naa bàyyi xel nga xam ne fii ndax nit ñi li ñuy wax fi ni tey day bari loo xam ne bii déggin bi dañ jut xamul la ko sos duñ xam la ko sos waaw mi nga ko dinañ ñëw léegi sëñ Mamour sëñ Mamour tey man de mun naa wax ni maa ngi doog a dégg li ma dégg si taarix tey si sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane kon maam Cheikh Ibrahima Fall moom tey ba pare indi na yu bare yoo xamante ni ay leeral la ci ni nga xamante ni xëy na ñenn ñi ñu ngi ko doon déggee wala ñu ngi ko doon waxee xam nga histoire dafa am solo ndax wax tudd na ñaar
mag ñi fekkee dinañ si fàttalikoo waaw. mu gën a neex seen xol mu gën leen a jàjji ndaw yi fekkewul dina def si ñoom jom ñu jéem see royee góorgóorlu si bu baax a baax kon relation baa ngi noonu di relation bu am solo ndekete maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu jógee ba ñëw si Serigne Touba nii rek la war a mën a mel waaw. ba keroog ñu koy noppee gis tey waaw xam nga sëñ Aline Badara li ma wax léegi rek ku am gën tëraan ni xam naa lu gàtt rek waaw sëñ Ahmadou junj na ko sëñ Cheikh Fall tey ñëw tamit gën koo leeral ndax lu gàtt loolu bu noppee rek moom waaw. dina ñëw si dana pas-pas ñëw bi ci leen waaw, liyee ñoom ñaar ci loolu laay leeral xam nga Cheikh Ibra mbokkum ñu baax ñëpp la wax na ko léegi ñëpp la bokkal Cheikh Ibra sax loolu daana ko wax lu bëri ndax njari googu ngay gis noonu njare ñu bëri fa lañ soqi ko buñ toppee taarix Cheikh njabi mooy kër baayam wàqi mooy kër ndey baayam njare mooy kër ndeyam te niñ ko waxee léegi ci diggante sëñ Daaru Assane ak maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga ñoo bokk lépp leeral na ko leeral na itam diggante ma Cheikh Moudou Moussa Cheikh Ibrahima ku set wicc la dafa bëri nag buntu yoo xam ne dañ koo ubbi waaye dafa am lu sëñ ci wax léegi sëñ Cheikh Fall Taïf moom muy lu ma manqué lu gàtt rek fi ci mën a Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw fekkoon na moo xam ne mu war a xam lépp ndax taarix bi moom xam naa ne mënatuñ cee duggaat ndax li sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan wax moom kenn mënatut a wax leneen damay wax ne rëccu ñu la tax ñu tànnoon ko moo tax bi nga waxee léegi ne li ma dégg maa ngi ko door a dégg tey ma la mënutoon noonu lay demee nag waaw ndax it la tax ñu sàkk ko xam nañ ko bu baax a baax xam nañ ne bu ñëwee dana wax loo xamante ne bi dees na ko mën a dégg te dees na ko mën a te danañ ko mën a dugal ci suñu xol yi waaw ndax yoon wi nag dafa laaj tamit li may wax mbir doo ko jox sa waaye da nga koy jox waayam waaw kay ñu war a wax nañ wax ñu war a wax nañ wax ndax ñu warut a wax rek ñu la jël waaw kay su ko defee Cheikh Ibrahima dafa wax Baye Ibrahima Thiam na ko jàng naa Alxuraan ba mokkal ko tafsir naa téere xam-xam waaye suñu borom moo ma ne waaw yoonu kenn néew ci de li may def naa ko ci sa Ahmadou Bamba ba noppi dama wëri ko Cheikh Ibrahima moo tax ma bàyyi lépp topp Sëñ Bamba xam nga booy waxtaane mag ñi ci kanam ku tedd ki xamul dara moom day defe ni mag ñi ay gone lañ fekk du gone Sëñ Tuubaa la mbër du feeñ ci kanamam rek waaw Sëñ Tuubaa la mbër du feeñ ci kanam waaye mag ñi nag duñ gone de loolu Sëñ Ahmadou wax na ko léegi waaye nag sëñ bi mu mbër du feeñ ci kanam loolu nag mooy Cheikh Ibrahima daana wax Sëñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de xam nga loolu daana ko waaye mag laa woon de waaye Sëñ Tuubaa tax may gone sëñ bi moom noo mën a toll gone ngay doon fi moom waaw Cheikh Ibrahima daana wax loolu kon ma ngoog daana wax ne jamono ju sëñ Bàmba ne it daana wax ne dee su fa wane xam sëñ Mortala Fall la ko wax dégg naa da ngeen di bind yaag Masamba Njaay wàqi ak sa Mortala san moom mun a ko waaw mun a ko doom ba leen ko doom jamono sëñ Bàmba ne dee su fa wane xam-xam ba sëñ Bàmba kat doom day defar di génn may defar di denc yooyu yëpp xam nga taalibe gi dafa muur lépp ba nga xam ne ñiy wax fi ne te xamuñu li xew te gësuwuñ démb buñ dañ koy teg ci foo xam ne dañuy defe ne kii ak ku réer la woon wala jeexil la woon wala yooyu déedéet fekk newul foofu ku set la ku sell la ku tegu ci aw yoon la ku xamoon ku indi xaar kanamu démb la woon ndax relation bii ñuy wax diggante sëñ Mourou Moussa lépp démb la woon du tey moo tax mu bëggoon relation boobu waaw ndekete jiitu na waaw xam nga junj na ko sax relation maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Modou Moussa jiitu na bi sëñ bi demee jiitu na balaa sëñ bi di dem sëñ Modou sëñ Cheikh Fatma maam Baye Cheikh Modou Fatma nee na Baye Cheikh Modou Fatma nee na fekk na ñetti yoon yoo xam ni sëriñ Modou Moussa ñëw na ko ci Cheikh Ibra benn bi Ndànd la benn bi Thiès la mu mujj bi Njaaréem la boobu sëñ Tuubaa dem na kooku lañ si dégg te ñett yëpp danaa wax la mu wax ak Cheikh Ibra Fall incha allah sëñ Ahmadou jërëjëf léegi incha allah mel na ni waxtaan wi am na solo te jubluwaay gi rek mooy li ngeen ci wax mooy jamono daa toll foo xamante ne nii ñun ñëpp war na noo xippiwaat suñu bët te feddiliwaat suñu laxasaay te xool li ñu am li ñu am kenn amu ko noonu rek noo Sëñ Fall wax na ko marchandise la mu seer moo xam moom la ñëpp doon wut ndax damay wax ni bu fekkee daa am loo xam ne moom nga gën a bañ ci àdduna am loo xam ne moom nga gën a bëgg ci àdduna ñu takk say bët dugal la cim néeg ni la làmbal loo daj muy sa sens boo làmbee laaj la nga gën a bëgg dañ laa dimbali loolu moo bi ñu dikkee jamono loolu lañ daj dañoo daj li gën nga xam ne buñ doon wuti doon tànnal suñu bopp moom la ñuy tànn suñu Tuubaa nga gis ni pas-pas po bi sëriñ bi wootee te Cheikh Ibra doon ko wër damay wax ni Cheikh Ibra biram mat naa teey ndax fan la newoon lu jiitu muy gisee ak sëñ bi mooy xamal ni la ci lu wér la newoon kenn mënta wër koo xamut waaw loolu la jaaxal na damay xam new lu mu saf xam lu mu xeeñ xam xet ga ba pare door a mën a wër new
mooy tax bu kenn bokkee new bu ma rombee ma xam ni kii bokk na new soo ko laalee boo ma rombee ba ma xam ni kii laal na ko te foofu ngay dellu siwaat xam ni lam ne woon la ko may loola dara la du biddante ko nekk ci lu ko neex loolu mayewut loolu tax cërub yàlla la yor ndax li nga wax sànq ni suñ borom moo ma wax ni ma loolu duy caaxaan loolu communication bu direct la suñ borom moo ma wax ni waaw niw dama gént wala foog naa nangam ak nangam suñ borom moo ma wax ni ma te fuñ la wax itam dañ naa la tëdd guddi listixaar waaw nga xam ni kon ci yoon wi sonante bi xàll ci lu ñuy jëfandikoo xam-xam foofu la jaar nga xamee kon wóor nañ la ay bagaasam ci jaamu yàlla la ko tegoon ci la ko tënk loolu itam waa bitti bi mbedd mi dañ koy war a xam toujours damay wax ni mbedd mi dañoo jóom Sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane ci mbedd yi bokkut ak mi ne ci téere yi waaw Cheikh Ibrahima mi dañ ko Cheikh Ibrahima mi itam dañ ko waaw damay wax ni Cheikh Ibrahima dañ koo tooñ damay wax ni boo gisee photom bii gën a siiw bii rek bii mu taxaw da nga gis ni nit ku nitee ngi nii te ci photo bi rek image photo bi rek ngay xool xam ne liñ koy waxal lépp doonu ca dara nga gis ni kon diggante boobu yi nga xamante ni mi ngi wër sëñ bi kon am na fu ñu xamante woon da wax ni buñ bokkoon aw tund nga ni yàgg naa dégg turam su fekkonte ne ni daa am menn mbokkam mu ci ñëwoon da nga yégg ñu naan moom kat dañ ko doon waxtaane ba mu xam ko moo tax muy jóg di ko wër waaye ba muy jóg di départ ba dañ ko wax melokaan yi rek waxuñu ko woon sax suuf melokaan yi rek lañ ko wax sëriñ bu mel nangam mel nangam jóg di wër ndax wax na ni fanaan na ci armée li siin laykan ko sëñ Mourou Mouram waaw foofee daanaka fa la jóge turu Ahmadou Bamba bi mu door a xam ne ki muy seet Ahmadou Bamba la tudd waaye bu njëkk ci ay melokaan lay xool la tax sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar romb ko mu xam ni ñii ñoo ngi koy xeeñ xetu kam jóge loola mat naa xool loolu du ay caaxaan loolu moo tax nga xamal ni la nit ñi leneen luñ nekk lu dul jaamu yàlla ay caaxaan ndax su borom biram du ko yàq ci ndab lu taq waaw jigéen ñi rek ku ci yàq balaa ndab lu taq da nga koy sànni fële suñ demee ba mënatu la ñàkk nga xam ne gisatuñ lu ñàkk lañ koy raxas doot caa def dara waaye li fekk ñu ngi am ndab lu set moom duñ ko la waaw yàlla leen ëpp ful la fopp ndax lim yor du ko def ci ndab lu taq nga gis ni dimension boobu yi nga xamante ni moom la ànde ak sëriñ bi mu ñëwee nga xam ne gisee na ak sëriñ bi wóor na ko ni kii la doon xool mu jox ko mbiram doxin wam fa dox loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel ndax loolu mooy li ñu soxla nii muy taalibe gi te damay wax ni jaam bu dangoo ak njaam ca nguur ga la bokk moo tax léeg-léeg bu ma déggee ñuy lim seex si jiital ci ay bi dama naan ñi xamuñu ko ñu ko ëmpale boolewul woon boppam ci seex si waxaat ko mag damay wax ni bu ñuy lim seex si jiital Cheikh Ibra dama naan ñii xamuñu Cheikh Ibra alors loolu ndax boolewul woon boppam ci seex si ñoo ñi ñu daan tuddali seex ku ci nekk gontal na la mbala mu xëyal la waaw kon daf doon wut yàlla ci ñoom mooy comme ci gis rek day wut yàlla ci yow maanaam da doon wut yàlla di ko wut ci lépp di ko wut ci ñëpp di ko wut ci fépp ci yàlla waaye loolu lépp nag buntam mooy kenn rek muy Sëñ Tuubaa mooy ab diggam nga xam ne day mel ni jigéen juy soq day dëbb ci digg ba fa la ko fepp yëpp di fekk ba soq waaye bu fepp wu ne da nga koy fekk fa nekk nga tay ku kuur sa dugub day yàqu waaye du soq moom ak diggam moo doon sëñ bi rek la tegoon bët xoolatuloon la ne sëñ bi dong la doon gis waaye da nga gis melokaan wi nga xamante ni moom la mel mu ñëwee ci sëriñ bi muy melokaan wu doy waar mooy daa effacé boppam dëggutu doon dara ci yàlla te yàlla dañ ni in lam takkun taraahu fa innahu yaraak beneen boroom xam-xam bu ko doon firi dañ ni in lam takkun taraahu boo effacé sa bopp rek gis yàlla ci yàlla in lam takkun rek taraahu soo jàppee ni man amatuma rek yàlla moo am yàlla rek lay gis waaye dañuy gis ni kiiraay li dox suñu diggante ak suñu borom moom mooy yëg gi ñu yëg suñu bopp ni noonu dara lan ba tax fu ñu doon ni koo ci joxoñ mu fa gudd dana naa la mën yooyu bokk na ci kiiraay yu dox suñu digg ak suñu borom ba mën lu ko gis moom daa effacé woon boppam andi fa méthode bu bees boo xamante ni nii ñam fa fekk doxewuñ woon noonu amoon nañ orma seen diggante ak sëriñ bi
waaye indi na fa doxalin wu bees woo xamante ni ñoom ñëpp xam nañ ni wii moo gën wi ñu jàppoon parce que may wax ni président de la république moo tax ñuy maaj waaye maaj moom président du ko jàngale waaw soldat ba jiitu ca quartier ga moo koy jàngal morom yi moo tax Cheikh Ibra doon jàngale ak tali bi Sëñ Tuubaa mënu woon wax mag ñi ni leen nii ngeen may def mënta sukk ci ndam ñu sukk mun leen jóg leen mënta toog ci basang ñu ñëw toog mun leen wàcc leen mënuñu ko jub mun leen raam leen bu ngeen may nuyu loolu du ko wax montar ca morom ji lay jële heure waaye du jële heure ca borom ba boo tàndee sa montar rek def nit da nga avance baa nga retard da nga naan sawaay heure boo yor mun la heure sàngam moo tax faaw ñuy xool magi tali bi fi ñu tegoon seen tànk xam ne foofu mooy yoon te Cheikh Ibra mooy échantillon bi yoon yi boo ko jéggee rek yaa ngi ca ñag waxoon na ko ku ma jéggi weesu nga dégg ko ak siwul maa ngi maa koy moom mooy li wérti woon nga xam ne da nga ci jàngee ci melokaanam woowu jikko yi nga xamante ni ko melokaanoo doonu sang muy woyof bi ndax bëgguta doon dara ñëpp ni moo leen di liggéeyal te loolu la yonent bi waxoon ni sayyidul xawmi xaadimuhum ba muy kër yi fi mu doon nii di root di fanaane root di soq di wal nit ñëpp nañ jigéen ñi nañ bàyyi lépp mu yanu lépp xamoon na ni fii lay mujj ndax yonent bi waxam du fanaanaal sayyidul xawmi xaadimuhum sangub nit ñi mooy ki leen di liggéeyal mu ñëw féetewoo lépp moo tax tey mu nekk ci kaw ndax mag ñi dañu lépp loo bëgg a sañ da nga cay way loo bëgg a sañ rek da nga cay way même gis nga soow fi mu doon ni boo xasee way boo ci sottee ndax it sañ ak kenn mën ku leen féete kaw ca kaw lay féey mënoo fexe ba mu diig dafa way Cheikh Ibra looloo ko may li mu am ci sëñ Tuubaa waaye lu ne dégg na ko na waaw maanaam lu ne lu dul Cheikh Ibra Fall wasin na biig dégg na ko ci yoon waaye amu ci soxla ndax xam na li muy wut moo tax da nga ci gis wayef ka da nga ci gis itam ak nangoo muñ lu ne jànkonteel na ko ci yoon waaye taxul mu dellu gannaaw taxul mu dégg-dégg da nga ci gis itam ak yaatu muy wóor na ko ni li sëñ Tuubaa ëmb te bëtam bi tegee ci am na ci ñoo xam ne xamuñu ko te bëgg nañu gis ko bu ci siisoon da ko wan kenn da koy jàpp rek jàpp bopp waaye yaatu gi da nga ci gis ni itam gor la waaw ndax li sëñ bi yor soxlawu ci dara te lu mu am indi waaw lu mu am rek indi waaw leneen lu muy wut itam dàq ca bëggu sëñ bee tax mu di ko dajal ndax jàpp ni dana ko soxla lu muy wut rek loolu la ci jublu mooy lu muy fàggandiku waaye faggulul woon ngir alali àdduna wala dara même boo gisee dëkku teeru yi nga xamante ni da ciy wuti ay kër ak yooyu yëpp la mu doon sóorale rek mooy bëggul fenn sëñ bi wàcc fa di tumurang te xam na ni sëñ baa ngi ci bitti te wóor na ko ni gars yi buñ koy indi ci saxaar lañ koy jaarale wala ci bato lañ koy jëlal moo tax mu daan dàkk tefes yi ak gaar yi di wuti kër loolu moo lay xamal ni la kii du nit ku nelaw nit ku yeewu la boo xam ne mi ngi xalaat en l'avenir li am da nga ci gis ni itam ni ku lewet la ndax bari na fi mu toll nii lu ñuy wax ci bitti waaye doo ci dégg kenn ku la nettali ne la sa maam la Cheikh Ibra Moussa dóor waaw kon du jikko yu wér waaw ñu naan ndiw nangam Cheikh Ibra dóor déedéet doo ko dégg ci histoire te nit ñi moomee wuñ seen làmmiñ noonu bu doon loolu da nga dégg ñu ni diw ci dëkk sàngam ba ko Cheikh Ibra dóoree wala diw ba mu ko saagaaw tudd ko nangam ak nangam doo ko dégg mukk doo ko dégg xëy na daanañ wax ni daana am baat bu mu daan faral di tudd léeg-léeg muy ngëj te lam ci jublu de waxoon nañu ma ni ma karimun jaliilun la ci tudd yàlla karimun jaliilun mu jël kaaf ga ak jiin nga tudde ko ngëj xam da koy tënk nga xam ni mag ñi dañ leen a jege mais dunduñu leen xamuñu leen toujours damay wax ni mag ñi boo leen doon xool dañuy mel ni daanaka affiche cinéma maam la muy affiche ci bit ak film bay daw ci biir bokkul du bokk waaw déedéet da nga leen di jege rek xam lu ñuy dund da nga ci gis ni tamit ku dégg ndigal la waaw dégg ndigal gi moom mooy sëñ bi rek lay dégg benn nopp la am sëñ bi la ko dëgg ma yenn bët la am sëñ bi dong lay xool gisul leneen mennum xel rek la tànk yi sëñ bi dong la jëm amatul faneen fu mu jëm loolu nag da ngay gis ni loolu la jamono soxla ndaw ñi fi mu doon nii loolu lañ soxla boo gisee ndaw ñi riir fi mu doon nii mooy bëgg nañ sëñ bi waaye xamuñu ko xamuñu ko te mbir nag boo ko xamul ba pare daw jëm ca nga loru ca mooy gën a yomb nga jariñu ci damay wax ni weñ dee na ci soow waaye xaru royu ko bëgg soow ko rey ñàkk xam na muy jariñoo ci soow ma moo tax mu lab ci waaye bëggoon na ci am su dox yi soxla moo tax nit ñi dañoo war a xam sëñ bi moo tax boo delluwaatee ci Musaa Ka daanaa la sëñ Tuubaa di maanaam dex ku soobu ne mes bu génnee xam boromam waaye ku soobu dex nag na xamum ndox bi yeewul ndox weex na lewet na waaye weex na xatt ci biiram mooy boo nit ñi nag dañuy jaawatle roy ak toppandoo bokkul
li leen wuutale mooy toppandoo dama naan kii daal ëpp ma sutuma lu mu man war naa ko mën. loolu de danger la xanaa. danger la bu ma gisoon koy fay fi mu doon nii ma ne kii ëpp ma ëpp sutuma lu mu war naa ko man bu may dugg di nóor. mooy diig. bu dee roy nag damay xool li ngay def xam fi nga ko teg. nga teg fa sa tànk. waaye nii la bàyyi diw di doxee moom mëne su ca doxub tool balaa yàgg nga dellu ca na nga meloon. mooy gars yi ne ci mbedd mi di kay ngi di tudd Cheikh bi da jëmuñu fenn. waaw duñ fa sax mbarit kay. parce que xamuñu fu mu jëm. waaw ci ak col ak yooyu lañ ko bëgg yi waaye déedéet. te du yooyu nag du yooyu. Cheikh bi pas-pas la. pas-pas la. pas-pas la man na maa yor garam boobu gani la yor 4x4 dëkk ci étage ba pare di dund Cheikh bi. waaw te loolu mooy foofu la newoon boo ko gisee ak colam gi. ak titre foncier yi mu am ak capital régionaux yi mu dëkkee. ak garmi yi nga xamante ni ñoom la newoon ci wanagam di leen liggéeyloo. da nga xam ni kii. da nga xam ne ndox gi moom gars yi ñu ko proposé waaye Cheikh déedéet la woon. gars yi nit la woon xam nga tubaab bi mu koy wax daf ni ko remarquablement intelligent. maanaam ak ñawam. ak tubaab nu mu mënee seetlu. maanaam mu fës lool ak ñawam daal ak ñawam ak nitam dafa fësoon lool sax. nit la woon loolu mooy moo am solo. loolu yi la jamono war a jàng. sëñ Ahmadou ñu ngi ñëwaat ci yow léegi sëñ Mamour man de xam naa ne moom sëñ Cheikh. damaa bëggoon. waaw sëñ Ndiaga ñu ànd sëñ Ahmadou da tey daan nuyoo si rek. kéemaan la daan nuyoo si tey rek. waaye nag yàlla dimbali na ñëwaat waaye. day ñëwaat kay. kéemaan dëgg la léegi xam naa ne sëñ Ndiaga. waaw Seck Saliou la ñuy àndal. waaw ndax melo yi mu wax si maam Cheikh Ibrahima Fall. moom la njabootam gi du dund. waaw di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal mu yàgg loolu tànd bi ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi ndax te xam ngeen ni niñ koy defee at bu jot bu màggalu Touba di waaju ñëw maanaam benn fanu safar ni ñuy maasewoo di buub dëkk bi ba keroog ndigal lii nga xamante ni moo tabbi di ndigalu Serigne Mountakha Bachir ci juróomi wote yooyu nga xamante ni waa Touba ca kanam di ziar bu baax Serigne Habibou ak mboolem waa Touba ca kanam joxe nañ ko sëñ Mountakha jëlaat oto yooyu joxaat ko Serigne Cheikh Fall Jëmb ni ko dëkk bi maanaam cet gi yaa ma ci doy loolu nag moom Serigne bi dafa joxe woon ndigal woto yooyu nañ ko tàmbalee ci wàccaayu màggalub Daaru Xudoos ba tàmbali nañ liggéey boobu dañ si ànd ak Serigne Moustapha Fall moom Serigne Modou Aminta di ziar bu baax a baax Serigne Fallu mu Serigne Modou Aminta seen taxawaay ci Serigne bi liggéey boobu mu leen dénkoon ñu def ko anam bu am solo ca Daaru Xudoos déglu kàddu yooyu doo ko dellu si waat ci li des si waxtaan wi. nee waaye na ci turu. Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne. Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne. moom la fi Cheikh Ahmadou Makhtar yebal. moom la fi Cheikh Ahmadou Makhtar yebal. yoon wi baaxoo loolu. nee yoon wi baaxoo loolu. moom suñ liggéeyoon ba noppi. moom fuñ liggéey ba noppi. dellu fa mu jóge woon. dellu fa mu jóge woon. di déglu baatu ndigal itam. di déglu baatu ndigal itam. ñun loolu doy nañu. ñun loolu doy nañu. waaye ñu liggéey ba noppi nag. waaye ñu liggéey ba noppi nag. dajaloo. kenn ci ñooñ sëñ Tuubaa ñi. kenn nag ci ñooñ sëñ Tuubaa ñi. ñëw yeweenu. loolu moo nu dàqal lu nu am. nee loolu day moo nu dàqal lu nu mën a am. kon ñëw gi mu ñëw. te ñëw gii mu ñëw. kon ñëw gi mu ñëw. kon ñëw gi mu ñëw. te jëwriñ ni Cheikh Modou Moussa yebal ko. te jëwriñ Cheikh Modou Moussa yebal ko. ngir xolam bu sedd guy. ndax xolam bu sedd guy. ñëwaale na yoonu murid yëpp. ñëwaale na nag yoonu murid yëpp nag. kàddu gu mu wax rek. ne kàddu gu mu wax rek. bu ñëwee bu baree. bu ñëwee bu baree. doy nañu. jërëjëf doo leen doon wut. nee jërëjëf rek leen doon wut. ci sëriñ bi. ci sëriñ bi. am nañ am nañ ko. ko nag. ban ko defee léegi bëggam. ban ko defee léegi bëggam. dajaloo gi ñu dajaloo. dajaloo gi ñu dajaloo. ñu duñu ñaanal. ñu duñu ñaanal. danoo fekk muy cërub lislaam. danoo fekk muy cërub lislaam. bu muy jëfee. bu muy jëfee. waaye li fi nekk. waaye li fi nekk. du lu ñuy maye. du lu ñuy maye. lu ñuy jaay rek la. lu ñuy jaay rek la. njëgam nag mooy. njëgam nag mooy. defal borom li mu bëgg. defal borom li mu bëgg. defal nañ ko li mu bëgg. defal nañ ko li mu bëgg. suñu borom mooy defal li mu bëgg. suñu borom moo ni defal nag li mu bëgg. insa rabbi. insa rabbi. kon nag ci turam mooy. kon ci turam moom itam nag. waaye nag ci turu nag. waaye turu nag. sëñ Fallu mi nga xam ne. sëriñ Fallu mi nga xam ne. kàddoom la joxe. kàddoom la joxe. ndax ñoom kilifa yëpp a dajale seen kàddu. ndax ñoom kilifa yëpp ñoo dajale seen kàddu. seen doom ji di seen taalibe. di seen doom ji di seenu taalibe. jox ko seen doom ji di seen taalibe. jox ko seen doom ji doon seenu taalibe. mu tegaat ko suñu loxo noonu. mu tegaat ko nag suñu loxo noonu. kon nag ci wax ju gàtt. kon ci wax ju gàtt. te ëmb lépp. te ëmb lépp. ku defal sëñ bi li mu bëgg. ku defal sëñ bi li mu bëgg. li nga bëgg suñu borom def ko. li nga bëgg suñu borom def ko. defal ngeen sëñ bi li ngeen bëgg li mu bëggoon. defal ngeen sëñ bi nag li mu bëggoon. li ngeen bëgg suñu borom lañ ko def. li ngeen bëgg suñu borom moo koy defal. insa rabbi ni ngeen ko bëggee. insa rabbi. ni ngeen ko bëggee. ni ngeen ko bëggee. jaayante gii. jaayante gii. di mbalem Tuubaa mi. di mbayam Tuubaa mi. mbalem mbalem Tuubaa mi.
li mbale mu njëkk mi rek la. ne mbale mu njëkk mi rek la mi mu njëkk mi rek la. waaye noo ngi dellu si waat. waaye noo ngi dellu si waat nag. te miin tàmbali tey nag. te miin tàmbali tey nag. moom li feeg yoonu Murit nga am. feeg yoonu Murit nga am. danoo bëgg mu sax. danoo bëgg mu sax. muy liggéey bi ñu teg ci loxol jëwriñ Cheikh Rafal ji. muy liggéey bii ñu teg ci jëwriñ Cheikh Rafal ji. te Cheikh Modou Mountakha teg ko ci loxoom. te Cheikh Modou Moustapha teg ko ci loxoom. Mountakha si Mountakha. sëñ Mountakha teg ko ci loxoom. muy daaba yi ñu joxe ñoom waa Touba ca kanam. muy daaba yi ñu joxe muy Touba ca kanam. waxuñu ajumay tey jii rek. waxuñu ajumay tey jii rek. des ko topp ajuma yëpp. des ko topp ajuma yëpp. ju dikk. ajuma ji ñëw. nii ñu tàmbalee kër Cheikh Modou Moussa. nii ñu tàmbalee kër Cheikh Modou Moussa. Cheikh Modou Moussa day jël meeg lépp. te Cheikh Modou Moussa di njëlbeenu lépp. bu jeneen dikkee. bu jeneen dikkee. xam ngeen ni mu toppalantee. xam ngeen ni mu toppalantee. kër goo lañ ci teg. kër goo lañ jël kër googee lañu ci teg. kër googee lañ cay teg. ba taayu Sëñ Tuubaa yëpp daj. ba taayu Sëñ Tuubaa yëpp daj. loolu neex na murid yëpp. nee loolu kat neex na murid yëpp. Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Sëñ Modou Moussa moo ne ci bopp lépp. sëñ Modou Moussa nag moo nekk ci bopp lépp. kon koo jiital. kon ko jiital. day am cër boo xam ne ku séddale. day am cër boo xam ne ku séddale. boo ko joxee. boo ko joxee. dajal nga ñëpp. dajal nga ñëpp nag. ku jox Cheikh Modou Moussa rek. ku jox Cheikh Modou Moussa rek. dajal nga yoonu murid. dajal nga yoonu murid. kon mel na yoonu murid daj na. kon mel na ne yoonu murid daj na. kon nag liggéey bi. kon liggéey bi. nag suñu waxee woon rek. na ko sëñ bi waxee woon rek. kër yëpp. kër yëpp. seeni jëwriñ. seeni jëwriñ. tànn nañ leen. tànn nañ leen. wax ak ñoom kàddu goo xam ne. wax ak ñoom kàddu goo xam ne. ku ne tàbbi na ci sa xol. ku ne tàbbi na ci sa xol. ak sam xel. ak sam xel. ñu waxoon ni. ñu waxoon ne. danoo bëgg. ku sa yaakaar ne Cheikh Rafal ku ne. ku sa yaakaar ne Cheikh Rafal ku ne. nga jaayante nag. weer wu nekk. nga joxe téeméeri dërëm. loolu murid bu ko deful am. nee loolu murid bu ko deful am. waaye ñu ko suñu borom mën loo wut bariwul. waaye ñu ko suñu borom mën loo wut kat bariwut. ku mu neexoon nag ñëpp ko mën daj. ku mu neexoon nag da nga naan loolu moom ñëpp ko mën. weer wu nekk nag. nga jaayante. def loolu yi. jàppale ko liggéey bii ñuy liggéey ci Touba. murid bu nekk war na ko jéem. nee benn murid bu nekk war na ko jéem nag. nee lii kat bokkoon na ci kàddu yi nga xam ne. bokkoon na ci tax sëñ bi bëggoon ñëpp daje. bokkoon na ci tax sëñ bi bëggoon ñëpp daje. ñu wax ko. bala noo yeewi ko. kon Cheikh Amadou Mbacké yu itam. sëñ baa ngi lay yóbbantiwaat ci ki la yónni. sëñ baa ngi lay yóbbantiwaat ci ki la yónni. xolam sedd na xelam dal na. xolam sedd na am xelam dal na. ñoo ngi ñaan mu yàgg fi. moo ngi ñaan mu ñaan dara Cheikh Modou Moussa. moo ngi ñaan mu ñaan dara Cheikh Modou Moussa. jëwriñ Cheikh Rafal ji teg lii ci loxoom. jëwriñ Cheikh Rafal ji teg lii ci loxoom. ji ñu teg loxo lii ci loxoom. ki ko ci teg jëwriñ Sëñ Tuubaa ji. ki ko ci teg. ki ko teg ci loxo jëwriñ Sëñ Tuubaa ji. ki ko ci teg. ki ko ci teg. di jëwriñ Sëñ Tuubaa. di jëwriñ Sëñ Tuubaa. ñoo ngi ñaan li mu teg ci loxoom. ñoo ngi ñaan li ngeen teg ci loxoom. ak ñi mu àndal ci rakkam yu tedd yi. ak ñi mu àndal ci rakkam yu tedd yi. ak doomam yeeg nun taalibe yi. ak doom yeeg nun taalibe yi. lu ci xet bëggam rek. lu ci dig bëggam rek. nan dimbali ba mu mën ko nu koy njortam. nan dimbali ba mu kawe ko nu mën a njortam. te sax ci di ko def faw. te sax ci di ko def faw. waaw Fall jërëjëf Fall jërëjëf. sëñ Ahmadou Mokhtar nee na ci lamuñu si Ahma xolam sedd na xolam sedd na guy yi xolu mboolem njaboo tamit sedd na guy yi xolam mboolem taalibe yi fi nekk sedd na guy ak mboolem képp bépp jullitit xolam sedd na guy ndax lii de nee na lu kawe la ci moom ndax li tax mu kawe moo di magam ju baax ji nga xam ne moo di sëñ Mouhamadou Mountakha te jox ndigal waa kër Cheikh Ibra Fall gii ñu ñëw lii ñuy def ñu yëkkee ko fii ci Daaru Xudóos nee na loolu mënta am mukk lu ko gën a kawe mi ngi leen di seeral ni xolam sedd na mi ngi leen di seeral ni seenum liggéey sëñ Modou Moussa nangu na ko Cheikh Ibra nangu na ko ndax fii kat fi la boroom doon diyaaleeg boroomam dàkkay Daaru Xudóos lépp fii la xewe kon ndok bi leen yàlla xiire ci sëñ Modou Mountakha mu yabal leen fii lii ngeen di def te muy njariñul adduna bépp ngeen jëkkee ko fii ci Daaru Xudóos kër gii fi la sëñ bi nekkoon fii yëpp fii nu jaar fépp ay tànkam dëgg na ko fi kon mbir mi bu ngeen koy jëkkee fii xolam sedd na ci lool xolub ay taalubeem xolub ay rakkam ak i doomam yi yëpp sedd nañ ci wax ni nit kenn ku ne war nay xool ci boppam di xool ci Seex Ibra lu mën a roye ci moom tey buñ xoolee ci yéen ñii ni ngeen di doxe wax dëgg yàlla képp bépp taalibe bu ci roy waxuma def ab Baay Faal bépp taalibe bu ci roy dana dem man maa waat ni ku dee xool ci yéen roy leen dana dem tey dem doo nga leen bëgg na dem nag dara gën cee wóor ni ngeen def loo mën a def te nekkoo Baay Faal day mel ni defoo dara ndax du dëgg ci yow
kon nag nan leen ñun de ñoo ngi leen di roy ñun de ñoo ngi bég ci yéen lool noo ngi santit di ñaan sëñ Cheikh Jëmb mu yàgg fi di ñaan jëwram yii sëñ Fallou Fall mii ak mboolem ñi mu àndal taawam yi yëpp yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ yàggal liggéeyal sëñ Touba. wolof nee na woote bi yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn deful yàllaay borom kun fa mustawa. jërëjëf Serigne Ndiaga Seck Saliou jërëjëf Serigne Djili Ndiaye Abdou Khadre si wàllu xarala yi waaye jaajëful baax El Hadji Fallou Syll sunu taxawaayam bu rafet bi sa dëkk bu sell bu di Touba taxawal ñu élément yu am solo yi yëpp ànd seek Serigne Cheikh Samb ñu ngi leen di ziar bu baax a baax Fallou Syll amuñu sa fay ñu ngi lay ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla si taxawaay bi Serigne Cheikh Fall tey lii nga xamante ni moom la ñu gis ba léegi di dugg rek si li dox si diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall gis nga ni mu demee mbale mu am solo mi ak niñ ko defee nu mucc ayib ak teggi niñ si booleeg lépp rek maanaam loo siy saf waaw jërëjëf suñu Alioune Badara maanaam fi ne liggéey bi boo koy xool rek maanaam day delluwaat ci roy gu démb ga ndax xam nga Cheikh Moussa la ñoo xam ne saa bu masaan wootee bis bii muy dëgmal du daan woote mbale mii su ko wootee moom mooy njëkk a jël ak bale di bale suñ ko nekk tegal mu ñu déedéet maanaam liñ bëgg la bëgg ndax tubaab yi képp ko fi setal luy tolloog genn wala mètre wala mètre ñu jéggal la waaye mbale mi kan ma ko njëkk ci yoonu murit maam Cheikh Ibra moo dikkoon ca daara ja fekk waaw di Boubacar root kon ba tey loolu day dellu ci nii maanaam Cheikh Moustapha maanaam nga xam ne lépp rek doonte mooy kilifa ak Cheikh Ibra ci wet waaye roy ga ba léegi moom jëfam yëpp da cee feeñ da cee feeñ mbale mi nag am gi am solo da caa bokk ci loo xam ne bii ndax wax nañu Cheikh Abdoulaye dafa am jënn jëmm joo xam ne bii dafa defoon bakkaar boo xam ne bii jërul tudd waaye day bakkaar bu doy waar wax nañu mu dikk wax ko Sëñ Abdoulaye ni ko man de dama def nangam ak nangam wax nañu Sëñ Abdoulaye da ko faa téye di ko baleloo am at yiwi ko léegi nag ña ko jigee wax nañu da caa dégg ni ba loolu amee ne léegi bakkaar ba li muy rëy léegi suñu borom jégal na ko kon bale wala buub kenn dafa xamul la ci nekk kon loolu moom taxawaay bi ci Baay Faal yi taxaw nag ni ko kilifa gi di jottalee am solo goog wax dëgg ni mu mel moom dafa kawe njort waaye loolu li ma doon wax rek ba tey day dellu ci maam Cheikh ndax xam ne sëñ Amadou wax na ko sàng ci diggante sëñ bi ak maam Cheikh xam nga maanaam dama naan sëñ mag bi ni mu def suñ borom ba am ci lu kenn amut maam Cheikh noonu def sëñ mag bi ba am ci lu kenn amut ndax sëñ bi bi ndigee dane ndax xam nga fekk na fi ay waliw ñii di dem ci kaw ak nangam leer gi di leen gand ba ñuy saalit sëñ bi dafa wax ne moom diggante abdu ak rabbu abdu lay toog suuf jaamu rabbu bu ko defee bu borom dee wàcc di ko jox li mu ko jox da koy attan ndax dafa taxaw waaye boo yéegee ci kaw da jag la lay jox da lay gànd maanaam moom loolu la def nag ba xam ne rabbu moom daa jóge ci kaw nag moom jox ko xam nga fi ni ku toog ci suuf amul lu ñu lay yan bañ naan da ko ëpp doole ba muy noor mais kaw gi nag boo ci yéegee loola fel daa yomb kon moo tax yeneen gaa yi li tax ñu leen dem jëm suñu borom ba mu leen di jox ay leer ñu mu leen di gànd ba ñuy wax di sëli di wax leneen sëñ bi nag moom da ca maanaam loolu da ko caa fekkul dafa toog ci suuf rek ba rëbb fekk ko fi lu mu ko yen nag attan na ko maam Cheikh nag noonu la mel moom it dafa xam ni diggante ab kilifa sëriñ ak taalibe la ca war rek mooy taalibe bàyyi léppam ndax suñ bi wax maam Cheikh daa bàyyi boppam bàyyi yàlla mi ko bind bàyyi bokkam moo tax nag ma def ko lu ma defalul kenn léegi nag li sëñ bi am ci suñu borom nga xam ne ñëpp xam ne kenn amu ko maam Cheikh diggante mag sëñ bi relation bi la ci doxal daa bàyyi boppam bàyyi léppam maa xam ne daal sa kilifa da nga jox sa lépp comme ni ko sëñ Amadou waxee benn bët la moom lay xool benn nopp la moom lay déglu moo tax nag sëñ bi jox ko lu mu joxul kenn léegi relation boobu nag nga xam ne Cheikh Moustapha wax naa ni doonte ne bi sëñ bi jógee mooy kilifa ak maam Cheikh Ibra waaye ba mu ko tàmbalee roy dafa yàgg léegi loolu nag moo ñëw ba ci liggéey bi ndax jàpp naa ni sëñ Moustapha wax na ko léegi li mu wax ni kuy wër tàmbalee ci Cheikh Moustapha léegi mën ngaa toog dajal nga fépp waaw xam nga loolu la dajal nga fépp léegi loolu lu ko waraloon Cheikh Moustapha ba muy roy ak tali bi maanaam waxuñ ci wax waaye jëf waaye Cheikh bi la roy Cheikh bi la roy léegi nag loolu nag mooy rogalaat ndax yaakaar naa tey lii am ren jii du hasard wax dëgg fa yàlla du hasard kon loolu nag day loolu la muy wone mooy mbale mi ab tegtal la ci démb ci ku xamoon histoire démb wala nga fekke woon démb léegi nag soo ñëwee ci tey ni si ñax ma waxee nga mën cee jariñu nag nga mën cee jariñu ci liggéeyal waaju baax
ci bale ak ci leneen ak leneen nga mën caa jariñu baax a baax ca bis bii nga xam ne moom la ñuy waajit nga xam ni xam naa danañ ci ñëw waaye lépp lu ci waaye def ku ko xamoon day mel ni kon guddeeg bëccëg ni Baye Fall yi def loolu ngay def doo mën a doo teg sa laxasaay ndax ginnaaw moom ni ngeen ko waxee suñu borom maanaam moom moo ko waxoon moo wax ne yaari bi ijal xayra ayaam yi yow ma alxaak suñu borom bis bi gën samay bis maa ngi la ko ñaan nga defal ko muy bis bi kon kooku dañuy jàpp ne ku fàggu ci bis booba laa ca fàggu lu mu rëy day mel ni tuuti na ndax bu ñu la ko fayee da nga jàpp ne lii man su may gën ko yokk loolu suñu tubaab rek ko sañ a wax defal sama ngën gi bis muy bis bu may dajeeg yow bis bu may dajeeg yow loolu day kii amal la xam naa ne waaw mu ngoog waaye kii sëñ Cheikh Fall mii daal wax na loo xam ne dëgg la maa ngi siy ñëw dañuy ziar bu baax a baax Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te man dëgg suñu maam mu ngoog wax dëgg yàlla waaw sëñ Cheikh Fall daal xam naa xam nga Cheikh Ibrahima Cheikh Moussa sama borom da leen a boole woon boole goo xam ne maanaam sëñ Cheikh Ibrahima Fall dafa dégg sëñ Mourou Moussa am na ci yoon woo xam ne sëñ Mourou Moussa daa ñëw ci Cheikh Ibrahima ba mu ko gisee Cheikh Ibrahima tudd yàlla am na sax ñu fa toog defe ne xel mi daa dem ci ku tedd ki waaye keroog dafa daal di yónni kenn ci mag ñi tur wala fàtte fii de waaye bu subaa dinaa la ko wax incha allah na ko demal ci Ibrahima Kane Baye Ibrahima Kane mooy Baye Cheikh Kane mii lu fa nekkoon ma nga lu fa nekkoon ci alal moo doon dencal Cheikh Ibrahima lu bari ci addi yi na la ko jox ba mu demee mu indi addi yi ju bari sëñ Cheikh Ibrahima Fall jox ko sëñ Mourou Moussa na ko tudd mooy yàlla fi yow ngir tiit sa kanam dama ko doon noyyee waaw sëñ Mourou Ablaye moo ñu ko nettali nee na góor gaa ko wax kooko ca magi Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall nekk na Thiès Baye Cheikh Moudou Fall ma nee na Cheikh Ibrahima xëy suba génn xamuñu kenn ku ko annoncé na ko sëñ Mourou Moussa ngi fi war a ñëw waaye dafa wax mag ñi ne leen wut leen warukaay yu baax ngeen dem ba ca gaar ba tertu ma sëriñ Mourou Moussa Mbacké mi ngi ci saxaar bi ñëw ñu wut ay fasinaaru góor rafet defar ko Cheikh Ibrahima génn naa doom lu ngeen nar ñu ne ko yaa wax ne sëñ Mourou Moussa ngi ñëw mu ne moo tax ngeen wut seen naaru góor yu suur yu rafet yi ngeen teg ci doomi sëñ Bamba mu bajantu daanu waxuma loolu ana mujjoom ngeen mun a maa ngi nii mun a ana Daawda Ngom mun a maa ngi mun a ana sama carotte ñu wat carotte sa indi mun a nañ ko takk ñaar ñi ñu jël carotte sa takk ko bàyyi mujjoom ngeen ak bàyyi Daawda Ngom Cheikh Rafal na dox leen ba ne ma gis ñu dox del si ma waaw leen góor doom bu ngeen demee na ci sëñ Mourou Moussa Mbacké war te ngeen fekk sama fii looy waar a nga noonu sëñ ñaari nit bàyyi mujjoom ngeen ak bàyyi Daawda Ngom ngir fonkeel gi rek waaw ñu dem bañ ñëwee ñu takk carotte sa indi sëñ Mourou Moussa Cheikh Ibrahima yendoo moom ba ngoon jot nga xam ne keroog fale yendu ba ngoon jot am na ci yoon woo xam ci njaareem la sëñ Mourou Moussa yor la ñëw sëñ Bassirou julli na fa tàkkusaan sëñ Fallou fanaan na fa yaari guddi loolu Cheikh Moudou Fatma ñu ko nettali fekk na loolu la kon dafay mel ne ñoom boole gi dafa yàgg te Cheikh Ibrahima moom naka jekk moom dafa yàgg joxoñ sëñ Mourou Moussa te wax na ko ba tey wax ko mag ñi am na ci yoon yoo xam Baye Daouda Gueye baax daas ñoom fekk nañ ko ba ci ngasum raay bi waaw nga xam ne bi mu demee pas-pas boobu la bàyyi sëñ Mourou Moussa Fall mu ànd ak Cheikh Mourou Moussa Mbacké ci at yi nga xam sëñ Cheikh Ibrahima ngi def 30 ngi dem 30 sëñ Mourou Moussa Fall wuutu ko 30 ba 50 daanaka 30 ba 45 bi sëñ Mourou Moussa jógee lépp ñoom ñaar ñoo ko ànd xoolal bi gouverneur Wiltor wootee ca Ndar Baye Ibrahima Mbodj nee na sëñ Mourou Moussa Mbacké ànd ak sëñ Mourou Moussa Fall nee na keroog bi ñu egsee gouverneur joxe loxo ànd ak jabaram ku mu jox loxo jabaram jox loxo ci kilifa yi bi mu jegee Cheikh Mourou Moussa sëñ Mourou Moussa Fall moom liy problème am mooy xam na ne gouverneur bu joxee loxo Cheikh Moussa Mbacké ndaw si dina jéem a joxe loxoom te sëñ Mourou Moussa du ko nuyu léegi waaw moom te waa kay ba ngoog nee na bi mu waxee loola nee na sëñ Mourou Moussa daal di sëñ Mourou Moussa Fall ñëw sant ko waaw moo tax buñ ko masaan wax Babou Ngom moom Cheikh Moussa Fall mu arp ko na ko bu ko waxati Babou Ngom sant bu mel ni man la am kee toog doomi sëñ Bamba mooy Babou daa di ba sëñ Mourou Moussa Fall taxaw ci sëñ Mourou Moussa Mbacké bu gouverneur ne jëy loxoom sëñ Moussa Mbacké ba sëñ Mourou Moussa nuyu gouverneur ndaw si ne jëy loxoom sëñ Mourou Moussa Fall ko nuyu na ko kii di nuyu jigéen waaye nag Cheikh Ibrahima leen waxoon na leen Mourou Moussa mu ne ko Fall mu ne ko fu ngeen dajee njabootu sëñ Bamba loo war a takk ci ñoom ngeen takk yéen ngeen yóbbu tuuma ñoom ñu set na ko ndax càng gi ak njaam gee fi ne Mourou Moussa mu ne ko Fall mu ne ko jëlal càng gi jox waa ko sëñ Bamba te téye njaam gi su ngeen ko
demee dana dem ba seen njaam gi yéen moo di gën càng gi te sëñ Ahmadou Ndiaye Grand xam na ne fi ne njaam gee dox sëñ njaam gi xat na waaw santaat nañ bu baax di jaax jëwriñ Alioune Thioune ak mboolem mbokk yi nekk ci télé bi ndax loolu moom bu doon maa ko def moom ñu ne dama see far waaye yokkaat nañ ci jotaay bi ba au lieu de 10 minutes moo ñu dese woon wala 8 minutes léegi 30 minutes moo ñu dese macha allah loolu nag mu ngi doog am ci man kay sëñ Alioune koy xamoon naa ne fi mi ngi jàkkaarloo faaw mu mottali ci dara waaye sëñ Mourou Moussa la ko defal dana ko gis de sëñ Amadou ok bismillah ñu bàyyi kon ñu sof ci kàddu yi fi moom heure bi xaw na maa bett lool mu mel ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sahaaba yi wala suñ borom waxoon sahaaba yi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni fekkee yàlla mi ngeen bëgg dëgg la topp leen loolu la Sëñ Tuubaa wax mag ñi dañ leen yàlla nga nële maa ngi nii mooy fee yàlla nekk doxub juróom-ñaar fukk yóbbu fa nit te man maa ngi nii kon mooy yàlla mi ngeen bëgg bu dee dëgg la rek topp leen moo tax Cheikh Ibrahima taraw liw suñ sëñ bi mel ni ko amut soxla suñ borom nga xam na ne bu jàppee sëñ bi àgg ci yàlla ndax sëñ bi daa àgg ba pare moo tax mun leen yàlla nga nële man maa ngi nii te toujours damay wax ni alxuraan bu ñu ko doon firi bisimilah rahmaani rahim la tàmbalee war naa si la jeexe loolu li nga ciy déggee rek mooy bu buur bi jàllee koo séenatib jàmm la waaw buur bi jàllee rek koo séenatib jàmm waaw war naa si bu buur bi jàllee rek koo séenatib jàmm la buur bi nag daa sàkku xeej teg ko ci digg bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo bëgg ci buur bi ci xeej bi ngay jaar loo bëgg ci jàmm yi ci xeej bi ngay jaar xeej boobu daa amul xeej muy Sëñ Tuubaa moo tax Cheikh bi amatul woon soxla ca ñee xeej jëpp yonent boobu yi la téye ndax xam na ni fu mu teg tànkam mu teg fa tànk yooyu yëpp daf cee mat a bàyyi xel bu leer waay waaw misaal bu leer waay daf ci am solo trop parce que nit ñi dañoo dëkk ak ci réew mi ñoo xamante ni dañuy jël aay yi nga xam ne suñu borom da ko tëkkoo naafeq yi di ko àtt ci kaw jullit ñi taxuñu ko bëri doon léeg-léeg nga dégg ñu naan maa salakum fi saqar lam nakun minal musallin ay ba yemul foofu bàyyi julli ak lépp lu baax waylun lil musallina ay ba yemul foofu dañoo boole julli ak lépp lu bon moo tax julli ga mun njëriñ kon ni ñuy firee bokkut ak loolu nga gis ni kon relation yi sëñ Moussa am ak Cheikh bi waxoon naa fii ci bokk gi bi ci des mooy Cheikh Mouhamadou Moussa bi mu gënee àdduna Daaru Salaam la gënee àdduna waaye daa fekk sëñ bi nekk ci li antika nekk ci xalwa ci wër pàkkam bu tedd boobu yi di Touba mais bañ ko annoncé bañ yónnee xonnu ndooy mu jaar ci sëñ Massamba Fati Bousso mu wax ko mais sëñ bi amoon na lu mu jël jox ko Cheikh Ibrahima ne ko joxal ma ko gan googu doon ñëw kon gis ni seen diggante yàgg na mais Cheikh Ibrahima dañ ni gan googu doon ñëw sëñ Bamba di ko jox addiye Ibra Fall du ko fekkee wut yëfam dolli ca yóbbu te booba la sëñ Modou door a ñëw jamono Cheikh Ibrahima nee ba mu ñëwee ñu yëglul ko muy dugg foofu da nga ci gisaat ak sàmm gu wér ba mu ñëwee ñu yëglul ko soxna Aminta Lo génn di ko may ndax duñ bokk tase ci biir néeg ba nee na keroog la bëtam jëkk a tege ci kundi kii sëñ Tuubaa ak sëñ Bàmbaa ko yor waaw te xoola sañ ci Daaru Salaam ak fa mu ne wasa sin la kii ñëw te moom sa sin la commencé ànd ak sëñ Tuubaa ndax sa sin la si ay la Mamoor Anta Sali nelaw mu jaayanteeg sëñ bi ñu def fa ay weer yu néew jóge fa ñëw Mbàkke Bawol assasine daal tero ba sa sin juróom benni at muy door a gis kuñ naan kii sëñ Bàmbaa ko yor loolu moo lay xam ne sàmm ga nga gis ni kon ku sàmm xolam ku sàmm ay cëram moytandiku wépp ñaawuf teef la ci sëñ Mortala waxoon rek kaay leen gis ko ngalla ci ca wayam doon way waaw nga gis ni kon relation yi yàgg na waaye da nga ci gis ni Cheikh Ibrahima li ko dal mooy réglé lu jafe la nag waaw réglé soññ na ab xolam ba mu yeewu mu yar ay cëram ba mu yaru xol bu yanj cër yu yaru moo tax li mu doon tegoo ci liggéey ñu jàpp ni mënu ko te loolu la dal Sëñ Tuubaa ko dal rek Tuubaa dañu woon xal bi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil hudaa wa nuuru jarrar yalumu jismi da ban fil julasi nga xam ne toujours xol bi li mu bëgg ci jaamu yàlla cër yi attandu ko loolu moo dal see nga gis ni ba muy dugg kon relation bi mu am ak Sëñ Modou yàgg na ba muy dugg si néeg bi
nga ne ba muy dugg si néeg bi ba muy dugg ci néeg bi dañ ko yëglul soxna Aminta Lo génn may ko mu door a dugg si ci biir ngir joxe addiya ji ñu ko yónni gan gi waaye foofu da nga fay gis sàmm gi mu sàmm boppam dëgg la ndeysaan nga xam ni loola lay dund ba ci këram ni mu ko organisé ak ñi dañuy nettali kuñ ci musa woo nga wuyoo ci kër jigéen ñi dañ la duma ci ëtt bi dëgg la wér na waaw kay kon li ñuy wax ci bitti naan Cheikh Ibra may na jigéen ñëpp du dëgg caaxaankat yee koy wax doxiwut noonu nekkul woon di cakkaay nekkul woon di yaatayum fenn fu ne fu ko neex déedéet ndax xoolal sàmm googu am ak nun léegi nun li ñuy dund nga xam ne daanaka jataayu jigéen la ñu farakante boo wax ñun la garawut ni dama àggugul fa mi garaaw waaye dana garaaw waaw xam nañ mag moo xam ne moom dund na fi ba jóge fi bàyyi fi doom de sampur kër da nee na Cheikh Ibrahima ne ko woon dem leen wuti yàlla ndax lu waaye di taxawal ci àddina caay-caay mën na ko ba mu des yàlla amul sax werante laa ilaaha illallaah sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Fallu mu teg ci koro la bàyyi nangam kay keroog sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Muusaa wax ko sëñ Fallu sëñ Fallu daa ñëw wax sëñ bi ni ko damaa bëgg nga abal ma téere mun jiit mooy dictionnaire sëñ bi ni yebal ko ca gaal gam nekk sëñ Fallu dem xool gisu ko sëñ bi jógal boppam ñëw yëkkati gaal ga génne téere ba jox ni ko Mouhamad Fadel téere bi loo koy doyee mu ni ko daam baati arab yu xaw a jafe ma di ko ci xool sëñ bi ni ko xoolal ma ci baatu xudan xudan mooy ak njub sëñ Fallu xool baat ba koy bëgg a wax primi sëñ bi dañ ni ko primi mëtumaa wax dama bëgg ngeen xam ne adduna lu ngeen fi saytu lu dul baat boobu yi amul njariñ ab majjosu leen ko ëppale te baat boobu bii ab majjosu ko am ni ko Mouhamad Fadel ndax xam nga garabu ron mu ni ko am na ku nekk nii ci ëtt bi de fekk garabu ron nga mu ni ko néew na nga dégg gone yi wàcc leen ron gi jub gaa ko musal gone yi lu dëng du ñàpp ron jub ga rek ko musal moo tax jub rek am solo nga gis ni ginnaaw yooyu yëpp nag ndax heure bi mi ngi dem te daa am taxawaay yu am solo yu ne ci kanam yoo xam ne mat naa leeral ndax Cheikh Ibra moom kenn ku ne gis na ni mu doon dunde ak sëñ bi kenn ku ne itam gis na orma ji nga xamante ne ni moom la jox doomi Sëñ Tuubaa yi ak orma ji nga xamante ne ni moom la jox mag ñi nga xamante ni ñoom la fekkoon ci sëñ bi kenn ku ci nekk wëllëre wa nga xamante ni moom la seq yow moo tax toujours damay doon misaal ni mag ñi dafa mel ni ay tefas gi wër géej foo ci jaar mën ngaa dem ci géej waaye tefas gi la muy nangu tefas gee du ko nangu mooy tefas gi bokkul waaw moo tax mag ñi wuute waaye ñoom ñëpp fi ñu doon ci sëñ bi lañ jëm waaw mais nag tefasuk Cheikh Ibra lam nangu tefas gee ci sëñ Mbàkke Buso du ko nangu loolu leen wutale rek mi ngi mel ni tefas gi ci sumbu jum rek am na lu muy nangu loo xamante ni géej ci géej waaye nangu wute nañ loolu sax waaw kay waaye yëpp tefas gi la ndoxam géej gee fi ne rek muy sëñ bi rek la loolu sëñ bi la jubluwaaye suñ borom la noonu la ko bëggee waaye ginnaaw boo xamante ni nii sëriñ bi ñibbi si na Touba foofu liggéey bu am solo dafay ne boo xamante ni nii Cheikh Ibra taxaw na ci taxawaay boo xamante mënu woon a ñàkk wala moom rek ko man ndax sëriñ bi dafay bàyyiwut officiellement loo xam da ko bind ni moo fi jógee bopp bi yoon wi na ci Modou Moussa toog loolu sëriñ bi bind ko donte xam nañ ni waajur bu fi jógee ci lislaam doomam ma koy doon waaye loolu xewut woon ñu gis ni itam ni sëñ Modou mënta imposé ni maa fiy toog man ngeen di topp sëñ Modou mënu ko mooy si njëlbeen ba ni Sëriñ Tuubaa mënul woon ñàkk waxee boppam loolu moo ko dal ndax sëñ Moussa dafa daan wax ne ak taalibe bi ab sëriñ da ko mënta jàngale ndax mooy bàyyi leen ñëpp jàpp ma nee na loolu asgor mënu ko wax morom bi bàyyi ñëpp jàpp ma nee na loolu asgor mënu ko wax morom bi moo tax sëñ Modou am ndimbal lu rëy loo xamante ne fàggu te fukk sëñ Tuubaa ci programme ndax damay wax ni adduna fi mu doon ni foofu mos a gis ab xeex judd fa tey ma yilif laa ko indi waaye yaanu yilif moom kenn du ci xeex waaw tey ma yilif la moom foofu bal mos a tàkk ci adduna rek loolu ko indi léegi nag sëñ bi dem na teewul nag am na ay junji sëñ bi doon junji ak yoo xam ne doon na ko seq ak sëñ Modou sa ndax bari na ay jataay yu ñu wéet yoo xam am na boo xam daa woo sëñ Modou dugg si ci biir muy dugg si sëñ bi ni ko tàllal ma satla googu fekk satla gi dàggeek buntu néeg te sëñ baa ngi ci biir te sëñ Modou bu yëkkatee satla gi bunt bi day tëjati néeg bi day lëndëm mu bàyyi ko fa dem wuti lu dëgër ñëw gekk bunt bi ba pare jël satla gi ànd ak moom dugg ci biir sëñ bi laaj ko noo def ba bi nga jëlee satla gi ubbeen bi topp la mu ne ko dama ko jël mu topp ma bàyyi ko fa dem wuti lu dëgër lu ma ko gege
door ko andi mu ni ko xaaka sax Modou Moussa bala ngaa jëleeti lëf ci barab da ngay xaar ba am lu ko fa mën a wootu tey loolu junj la moom. waaw waxoon na ko itam ni ko isa ay xasat ko xurubul ayda fa nabih la amiran suma nam mooy bi mu koy dénk mbirum jumaa ji te ni ko sama loxo damm na sa loxo damm booba ni ko amir ab soldaar la boo xamante ni nii daa manoon lam doon def lool te amul xere ab buuram di ko tagg daal ni boo tëddee ba guddi say noonu yee la ba nga dégg buri bi nee na neel fëgg amir ba mu yëg buri bi nga dem tëri te xam ne la ca war a amir dana ko def sëñ Tuubaa ni kon yow sama ma amir ak sëñ bi doon na junj waaye nag sëñ bi daa daan le 19 juin muy ñu yóbbu ko Touba talaata ci guddi di fukki fan ak juróom-ñeent ci aw Tamxarit ba set di àllarba di ñaar fukki fan mbir ma commencé siiw fenn fu ci nekk nit daat fay jëm nit ñi itam booba nag jaaxle war na ci ñoom ndax sëñ Tuubaa ak ni mu feese jamono ak ni mu toll xëy ne la dem na wax dëgg yàlla nit ñi kenn du leen yàtt te ñun si Modou Moussa def si ak mat nag Moussa def na ci mat la ko sëñ bi dénkoon naa dem Touba te bu xat damm def na ko macha allah ndax bu xat damm woon rek sëñ bi dana des njaareem waaw ndax booba mag ñi installé woon nañ njaareem fa lañ ami kër naari libaane yi installé nañ commerçant yu mag yëpp installé nañ njaareem a ngi dund boobu buñ ca waxtaanoon rek ñooy opposé wu ci ni sëñ bi nañ ko def fii mooy ëpp waaw ñu naan nañ ko yóbbu Touba ndax booba Touba benn biram almet mën naa tas dëkk bi yàlla nekku fa neexut a nekk itam booba yenn nekk waay matuwaay néewu moo tax jafe-jafe yooyu doon am gouverneur général ñëw na fa ca ëllëg sa alxames ji xool situation ba dëkk ba jëloon fa arrêté ni léegi nañ fi indi ay soldats pour sécurité bi parce que ni mu gis murid yi di ko def waaye ñu wax ko ni ko bu dee ñoomu képp coow du am dara du am bàyyi leen noonu rek mu ni kon bu fi kenn def 48 heures waaw nga xam ne ordre boobu la fa bàyyi woon njaboot gi daje nañ ci le 23 sëñ bi demee ci le 19 le 23 juin njaboot gi daje nañ xool ba xam ku ñuy jiital xam ni seex su mag seeg mbokk yi ñoom képp beru nañu xool mais bañ ñëwee ca ndaje ma wax jib na fa kenn ku ci ne wax xalaatam mais sëñ Mandumbe moo ci àddu wax ni ko Ibra Fall sa tur woowu ñu la doon wooye tey a taxoon làmp niital ci sëñ Mandumbe waaw ko Ibra Fall niital loo gis mu ni ko Modou Moussa rek laa gis de loolu loo ko Cheikh Ibra wax ni ko Modou Moussa rek laa gis de léegi sëñ Mandumbe ni ah man de bët yi sew na waaye damaa ngi gis de man de Modou Moussa rek laa gis léegi Cheikh Ibra ni ko Modou Moussa sees bi boo ci toogul kenn du ci toog ban boo ci toogul kenn du ci toog waaye teewut taxut ñu tënk dara sëñ Modou itam daa bàyyi noonu rek am nay waxee yeneen wax yu fa jib sëñ Balla Fally addu ca ñu leen Balla Fally de moom lànk na lànkale Mandumbe sëñ Mandumbe itam nee na Mandumbe lànk na lànkale Ibra Fall mooy lañ leen ci doon sant loolu bokkut ak seen xalaat ñoom ñu jaayante ak sëñ Modou ba ci le 25 gouverneur général wax commandant du cercle bi ñu ko na woote na woo Cheikh Sepp ci aju ci yoonu mooy na woo itam chef de canton yi commandant et mopal booba nomination bu bees la mu woo leen gouvernance ba digg bëccëg gouverneur général door a ñëw nga xam ne am na ci mag ñoo xam ne sax bëggoon nañoo dem waaye commandant bi moo leen wax ne leen xàmmee naa ñëpp ku ci dem danaa la boole ndax gouverneur général moo leen soxla gouverneur général dikkee mu wax Yelli Manel Fall ñu ko léegi na ànd ak commandant ak chef de canton yi ñu dem ci tennis bu Diourbel ñoom ñu réunion fa seen réunion seex si ak njaboot gi mu ne nañ dem kër gu mag gouverneur général nee na mi ngi ñëw nañ dem ñu daje waxtaan ba ñu commencé ca penc ma ñu nekk fa gouverneur général ñëw lalal ko taabal tegi sees mu toog mu wax ni léegi li mu soxla li mu bëgg xam mooy daa mënut ba sëñ bi demee ba léegi ñëpp a ngi koy woo te loolu mënu cee wéy waaw ñëpp a ngi koy woo kon nga xam ni booba ay pexe ngi jub kenn ku ci nekk di xool relation yi nga am xëy na pour
kenn ku ñu jàpp ne war ngaa mën a jiitu ndax sëriñ bi doy na leen bañ màndi kenn ku ci ne itam yëg nga ni am nga responsabilité ci sëriñ bi waaw gouverneur général ne leen nag léegi dama mënut ku nekk di ma woo mënuma saa yu ma soxlaa yoonu murit woo ñëpp mënuma itam su ngeen ma soxlaa kenn ku ne di ma woo léegi nga bëgg ngeen waxtaan jiital kenn ci seen bi dégg nga Mouhamadou Moustapha ndax mooy tawub sëriñ bi moom la mën a jaarale kàddoom sëñ Moussa wax ne ah loolu de bu fekkente ni àgg nañ ci moom faaw ñu wooy Baye Cheikh bi ndax moom fekke woon cosaanul mbir mi yoon wi ku sëñ bi sam fekke woon na cosaan la mooy am na ci luñ ko ca sédde ndax ginnaaw xar kanam yi muy gisoon ñëpp gis na leen Cheikh Ibra dong la gisut te solution amagul kon jàpp nañu bu ñëwee solution dana am ak wér xeebut ña fa ne waaye jàpp nañ ginnaaw ñi ci des ñëpp ñu ngi fi te solution amul kon nañ ko xaar moom mu ñëw ba xam solution la léegi nag ñu wooyi Cheikh Ibra kër Cheikh mu ànd ak mbooloo ñëw mais bi mu ñëwee bi mu jubee sëñ Moussa rek ci distance bu sori la daal di dindi kaala gi mu tegoon ci bopp bi ko ci baatam sukk ay bëti woomam làmb poosam raam nuyu sëñ Moussa sotti na nga xam ne foofa dong la ko yemee gouverneur général ragal bi mu yoroon mu fëgg ko ci taabal ji fëggaat ne silence léegi mu ni laajatuma kenn léegi solution am na waaw solution am na ki ñu doon xaar dikk na damaa defoon noonu ki ñu doon xaar bu ñëwee mooy doon seefu yoon wi parce que ñoom seef lañu xam xamuñu waaw mu ni ndax autorisation bi ñu ko joxuñu ko kenn ci yéen bi ma posé question bi nañ xaar Cheikh Ibra mu ñëw kon moom déglootul ñii moom Cheikh Ibra la doon déglu mu ni ndekete kii ñëw moom ndeke jaamu Modou Moustapha dëgg la jaamu Modou Moustapha léegi tubaab bi daal ni bis ni ki tey jiital naa Mouhamadou Moustapha waaw bu ma déggati kenn ku ma woon nag te képp ku fi yëngalati dara maag yow te bu ko gouverneur général waxee danañ ko gëm ndax gis nañ fi mu jaar ak sëñ bi te xam nañ caay-caay tubaab bi donte la muy def yoonum néew ji waaye Cheikh bi fi mu sëkkoon ba tiwoom la sëg yi jàkkaarloo gouverneur général joxar bi ko ni ko hey wéyal ak sa adduna te bàyyi nag suñu diine laa ikraha fi diin moo lay xam ne Cheikh Ibra jàng na aye boobu ku jàngut du ko indi nga ne mu ni ko Cheikh Ibra ko joxoñ ni ko hey wéyal ak sa adduna dakaa artu de te bàyyi nag suñu diine laa ikraha fi diin diine amul forcé daal ni leen Modou Moustapha mii ni nu bàyyam doye woon ba nu ànd ak moom ku mu doy jox ko sa bopp ku mu doyut nga seeti ku la doy nga jox ko suñu bopp nun ni mu doy nu ànd ak moom waa ji lay yàlla ful la géeg mat gi waaw ñu mu doy ñu ànd ak moom mag ñu bari foofu lañ jëm daal jox ko seen bopp nga gis ni la sëñ Moussa ko doon wax rek même bi sëñ bi demee mu ñëpp dem moom mu des fa waaw Moustapha taxoo ko yox yox yi daal di ngoy ci Moustapha ngoy ci Moustapha ngeen xam ne am na listifa am na tànn Moustapha day tur wa sëñ la ko judduwaale sëñ Moussa kay li ma xam na dencub sëriñ bi la mbir la nga déggaat sëñ Bay Jaxate man nangu naa nangoo ma war ñëw naa ci yow mu ni ñun ñëpp dañ daan bañ a ko kos loo ko bañ ko nu gën waaw te nooyee it nag waaw nga xam ni kon mag ñi xam ne ñu toppe day seen wàll waaye du caagi ni nag ak yées moo tax ñuy toppe déedéet toppe day seen wàll buñ doon dem aras ak ñëw dañoo war a toppe loolu la yàlla dogal mooy nangu dogalu suñu borom ñu jiital seen Moussa teewul nag am na yeneen yoo xamante ni ni ma ngay xew ci biir waaye matuk sëñ Moussa ak jikko ju rafet ji tax na yooyu yëpp nga xam ne ba mu ko tànnee bu pare ñetti at yëpp nag mu dar ko rek mu dar ko ndax ba ñuy yoonal sëñ bi rek dañu ko loo bëgg jëndal lu ñuy jaay rek jëndal lu ñuy jaay rek ndax ca kàddu yu jëkkee sëñ moo dañu woon jaay dara nañ ko fi bàyyi mag yëlif ko nekkal fi ñëpp ñu ni déedéet koy jaay booba la ko Cheikh Ibra ne ko loo bëgg rek jëlal boobu koom gaa ngi fi ndogu gaa ngi fi koom lépp ngi ko loo bëgg rek lu ñuy jaay rek jëndal daañu fay loolu la ko Cheikh Ibra wax loolu la ko sëñ Mandumbe wax sëñ Mandumbe ni laxasaay ga ma takkaloon sëñ Tuubaa fedd liwaat naa ko danaa lëggéeyal sëñ Moussa lu ëpp la ma defaloon sëñ Tuubaa programme sëñ Tuubaa la Cheikh Ibra ni ko danaa la jàppale sëñ bi nga xam ne ab ñag la ci ndax Cheikh Ibra ab ñag la ci yoon wi ab ñag day gën a ñagas la mu ñag war a borom Tuubaa la kon ne ko yaa ñagub Cheikh Bamba bu jag murid waaju la ñag yàq na yaa muru ñag day gën a ñagas borom Tuubaa la ko ñag nga gis ni taxawaay yooyu yi
day yu am solo waaye sëñ Moussa jikkoom ak melokaanam moo tax la ko sëñ Moussa Kay di way ko am nga mantu am nga galan yow li nga am Bamba sax amut la ni day Bamba dañ ko daan sëfu ay te yow tubaab bi jox na la mbég sëñ bi tubaab yi dañ ko daan sëf aw ay rek waxtu ñu aw ay moom nag tubaab yi jox nañ ko mbég mooy jox nañ ko mantu jox ko galan kuñ tëj mu tëjilu ku ñu waajee tëj bu fa yónnee ñu bàyyi ko fu problème amee ñu ko xam ne loolu jikkoom la moo tax sëñ Mor Talla Fall ba mu koy way dañ ko waaw góore waay saa waaj mat buur madub sëriñ waaw yor cangu taalibe Cheikh Ibra gi ak canguk sëriñ yi nga xam ne dañ ko taalibe Sëñ Tuubaa taalibe Cheikh Ibra gi la yor ak canguk Sëñ Tuubaa gi moom ñaar yooyu la sëñ Moussa boole waaw taalibe Cheikh Ibra gi la boole ak canguk Sëñ Tuubaa gi moom mooy flotté ci jëm su ma jëlee kàddu gi dina am ñu ma mere waaye faaw ma jël ko rek faaw ma jël ko ñu àndaal sag sëñ Ndiaga Seck Saliou dem fekkit ndeysaan waa Daaru Xuddoos di ziyaaraat bu baax niñ ko waxee sànq Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké mi fii wuutu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér xam ngeen ni waa Daaru Xuddoos gépp macha allah dañu mooy siyaar bi ñuy def rek muharram gu nekk ashura gu nekk keroog bisu ashura ni siyaar bu am solo kaddu yi nga xamante ni moom la dénk mbooloo mi ñu ànd teewlu ko te ñëw Sëñ Cheikh Fall tey asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul sunu kilifa Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké mi fi wuutu Cheikh Moustapha al Karim ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gi sunu taxawaay nag mooy laa yasbiquunahu bil xawl wa hum bi amrihi yaamaluun kon sëriñ bi mi ngi leen di nuyu yéen mbokk yi fi teew yépp doomi boppam yi njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp di nuyu bu baax ahbaabal Moustapha di leen xamal ni hada al yawm yawmun mubaarak wa lana fihi shay'un fihi lan nusharik bis bu màgg ngi nii bis boo xam ni njabootu Cheikh Moustapha gépp dañoo daje di siyaare Cheikh Mouhamadul Moustapha Daaru Xuddoos amul bis bu ëpp boobu bis boobu sëriñ bi nee na bis bu rëy la ci moom lii bokk na ci responsabilité mu doon dox ci kër gu nekk kenn ku nekk mu saafoo tey yow kenn ku nekk mu woola xëcc la ci bis bii bu ngeen amee taw fexe dajaleel ko seen bopp daje njabootu Cheikh Moustapha gépp takk ko nekk wenn say kon yéen da ngeen ko noppal ndax lii ngeen def moom la waroon bis bii ci suñ kanam nag sëriñ bi nee na yitteem yépp guddi ak bëccëg moom la na ngeen ko def seeni yitte muy bisu Cheikh Ahmadou Bamba bii lépp lu jag ci àdduna jag ëllëg ci bis bii la jage bu sëriñ bi desoon ci loxol tubaab bi lu bari dana baatin bi moom dana sotti waaye lii nu am ci saahir moom wóor na ne desu ko am li Cheikh Ahmadou Bamba waxoon Cheikh Moustapha mu andi ko fii loolu su esegoon lii ñu am i tey ji loola it du am kon bis bii di ñëw muy bisu Cheikh Ahmadou Bamba boobi lu sotti lu ne ci la sottee bis la boo xamante ni Cheikh Moustapha daana wax ni ku fi jant sowee ba seta la fi nga fanaan na fi lu neex sunu borom boo xëyee mel nga ni bis ba nga juddoo woon ci set ci ay bakkaar kenn ku nekk xam na ni amul benn liir buy gane àdduna indaale bakkaar képp ku fanaan Touba bisu asruuna muharram guddi asruuna muharram te fanaan na fi li neex sëriñ bi neex Cheikh Moustapha bu ba setee waatal ni yaag liir buy soog a judd yéene yam ci set ci bakkaar loolu nag bis bu mel noonu bu nekkee ci sun kanam sëriñ bii fonk ko ñun ñëpp muy sunu kilifa bëggam gépp di lu jagal bis bi bëggam gépp di lu bégal Cheikh Moustapha bëggam gépp di téyal sëriñ Modou Moustapha la ko sëñ Touba dénkoon ba mu andi ko jëme ko kanam gën koo rafetal la tàmbalee ci Cheikh Ahmadou Mbacké di dox ba ci moom lañ ca doon jëf lépp su sañan jëfaale leen ñoom ñëpp ba jëf-jëfi boppam te loolu yéen ñii yéen a di ay jumtukaayam yi muy àndal yi muy àndal ci bis boobu ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba sëñ bi mi ngi sant ñëpp di baal ñëpp ak di balu ñëpp ak di leen xamal ni lii ngeen def rëy na ci moom sedd na xolam yàlla na sëñ Touba wuutu ko ci yéen seral seeni xol yàlla na Cheikh Moustapha wuutu ko ci yéen seral seeni xol wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ sa bawkat yi seen gémmiñ yi saay jërëjëf Serigne Ndiaga Seck Saliou ba tey di jaajëfalaat bu baax El Hadj Fallou Syll si élément yu am solo bi ak farlu gi
incha allah xam naa ñu bokk ñun ñëpp waaj màggal gi rek ni ki gaaw bi incha allah di kon fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram wala waaw di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram waaw di guddeeg ñaar fukkeel gi incha allah ñu fàttaliku jëf ju rëy joojee Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim daal di def waaye jotaay bi xam ngeen ne ajjuma bi di ngeen ko mën a toppaat sëñ Mamour ñu profité ci laataa ñuy jox sëriñ Cheikh Fall Taïf ngir sax xam naa wërngal bu mujj bi ak tàggoo xam nga ni jamono ji yëpp ñu ngi jàllale benn ab audio ci WhatsApp yi di wax naan suba ci àllarba gi mooy àllarbay kare loolu di fàttaliku ni ab émission la boo xamante ni sëriñ Khadim Ndiaye Kayar ak Baye Ibrahima Thioune Madior ak Serigne Gueye Mourid Sadikh ñoo ko defoon ci émission bi ñuy wax ci rajo bi delloo njukkal auditeurs yi loolu nag daaw la woon gannaaw màggaluk Touba ndax xam ngeen ni lu ci bëri dañ naan àllarbay kare mooy àllarba bi mujj ci weeru safar ci lañ ko doon fàttali altine boobu di wax naan àllarba bii ñu ñëw am na nag ñoo xamante ne xëy na xamuñu luñ ci jublu tey la talaata ñu koy jàllale ci weeru muharram bii ñu nekk di wax naan àllarba suba gii di fukki fan ak juróom benn yaakaar naa ci weeru muharram ñu bëri di wax naan mooy àllarbay kare loolu ngeen xam ne yéen ñi koy gis ci audio yi ci WhatsApp bi mbir mi demeewul noonu émission bi daaw la woon àllarbay kare bu naree jot incha allah ñi ko war a wax dinañ ko wax fi ñu ko war a waxee ñëpp dégg ko kon ñu bàyyi xel bu baax yenn kaddu yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi di ko tasaare maanaam gëstu dafa am solo lool di jégaluwaat loolu dañu woon nañ ko leeral ndax ñu bare woote nañ te comme ci Lamp Fall lañ ko jàllale woon jar na ñu leeral ko xam ni àllarbay kare daal liñ ci xam mooy àllarba gi mujj ci weeru safar te weeru safar bi teroogul kon nañ ko bàyyi xel baax sëñ Cheikh Fall Taïf jotaay baa ngi noonu di ci jégalu mënu woon ñëwal ñàkkal leeral loolu xam naa ni kàddu yooyu tàggoo rek waaye di wax ci jotaay bii dina bàyyi mu jàll bii si Ahmadou doon wax maanaam mooy jotaay bi gouverneur général woote woon Cheikh Seck ak kilifa yi xam nga dafa mel ni maa ci sayir si ni mu ko waxee Cheikh Ibrahima dafa réglé problème bi waaye ndeke dafa am baatin bu ne ci biir parce que tey jii ba gouverneur jëlee kàddoom wax ne bis ni kay tànn naa Cheikh Modou Moustapha mu ne fi bu Cheikh Ibrahima jëltoon kàddoom ñu continuer ko kon mën naa fi ne palu xalifa général des mourides saa bu amee gouverneur la koy fal waaye da koo wan ne ko yemal sa adduna ca bañoo ko suñ ngóor ca ma yemal sa ngóor ca bañ bi ñun léegi ku ñu doon ñu tànn la léegi loolu fi ne moo continuer mais bu fekkoon léegi waxu ko woon loolu kon mën naa am fi ne tey bu ñuy fal xalifa général des mourides gouverneur mën na ci am ab rôle loolu Cheikh Ibrahima moo ko dindi ca it fi may jeexale mooy ca gis nga dafa waxoon ci yoon woowu maanaam suñu sox sekk Baye Fall moo ko nettali wax na góor ga sëñ bi moo waxoon maam Cheikh Ibra tàggu ko ni ko damay dem mu ne ko dama fi bàyyi mu ne ko déedéet Seydina Ababacar maanaam daan dak yonte bi ñu taxawal l'islam mu dem bàyyi ko fi ñaari at mu taxawal ko aw yoonam ma it noonu laay demee bàyyi fi nga taxawal ma sama yoon dëgg la sëñ Cheikh Fall day xam naa lu duuf si nag yu xajul si cun yi sëñ Njega moom fi mu ne nii yaramam dafa tàng sëñ Mamour waaye nag di yóbbante ay ziar ci Serigne Gueye mi nga xamante ne yàlla dogal na moom lañ dénk wàllu communication màggal gi waaye di ziar bu baax a baax Serigne Ousmane Mbacké mi nga xamante ni moom la Serigne Ahmadou Mokhtar jël lépp si màggal gi teg ko ci loxoom ci jotaay yu am solo yi nga xamante ne moom la ñuy def sëñ Ahmadou Ndiaye Guirane xam naa ni kàddu yooyu tàggoo te bu noonu nag xam naa ni jotaay boo xam ñaanaat lañ la ko fii gannaaw màggal gi incha allah diggante màggal ak gàmm dooy tàggoo incha allah waaye kàddu yi de mooy xam naa xëy na waxtu wi xat na bëggoon wax lépp xëj waaye taxawaay la daal yu am solo yu mat a bàyyi xel muy rôle bi Cheikh Ibra taxaw ci gannaaw sëriñ bi ak jabootu sëriñ bi ndax daan wax ni doomi sëñ Bamba mooy wax kaay ma yónni la waaye doomi sëñ Bamba kenn du ko wax kaay ma yónni loolu lépp da doon wane rek ci war a teg njabootu sëñ bi doonte sëñ bi moom ci biir bàttinam doon na waajal ñu leen di wóotu seen gannaaw noonu itam la doon amee ci taxawaayu tubaab yi ci seenu gat moo tax léeg-léeg boo demee ci archive tubaab yi dañ naa la ñoo inséré xilaafa gi waaw am na ci rôle buñ ci joué ndax ginnaaw loolu rek fi mu doon ni commandant bu ñuy wax sans monarque ñëw na Touba boo xam ne dajale na kilifa yëpp bi muy ñëw Muniru Coy la àndal Muniru Coy moo doon interprète am bi mu dikkee commandant bi nañu ko jox ma oof bi ci biir saag bi mu génn benn nen jox ko mu yëkkati nen bi ba ci kaw mu bàyyi mu ni tasar mun leen ko ma moytuwut ci Modou Moustapha mi nii la lay def